Live in Gambia on the Ansaruddin Radio and Television Network. Dinañ len baye ngeen anda mbokay ci lifin bobu nono inshallah edna sun pare dinañ am question and answer section is regarding to this movement kon dodu dal mom mo nekkon teway bi ñu ngi fi ni ci Cheikh Mohamed Nazir. The founder is Cheikh Mohamed Nazir, the son of the late Maulana Cheikh al-Islam Al-Haji Ibrahim Agnès. Koku nonu mom mo sanche de cabine ci atu metti ci atu doywar waye tay gis nen ci lu beña yaga nema gis nen tay nu mel. So dinen gata sun kadu e male sun kadu fofu nonu ci Ansaruddin Radio and Television Network hed na ñom sun pare dinen waxtaan ak ñom ci good gesture bi ni nga xamne def nen ko tay lolu mom mo ne xon kadu bi. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ñu ngi leena nuyu ci Cheikh Baye. Di leen nuyu ci touri imam Abdallah Ba Alhaji Abdallah Ba ñu ko ni ko Alhaji Yusuf Jaxat bi waxe Alhaji Abdallah Ismail Ba. Di leen nuyu ci touri president bu Islamic Development Association ak faté wuñ imam Abdallah Djum ci touri Alhaji Yusufa Jaxate chief of protocol mi nga xamné kaddu gi moko wara amé ci kanam xamna né dama def introduction rek introduction bi moy am nañ fi suñuy mbokki talibé suñuy soppé suñuy xarit suñuy am di jamm ñun ñëm ñu and ci bay di ñi nga xamné ñew nañ tay ci gattal rek dembu ma ngay wax ak Alhaji Ibrahima Sen di Nias bi andek Barham ne dañ ñewon gis ci ki nga xamne tay moy suñu khalifa fi ci pays bi ci Cheikh ci Nema di Cheikh Baye Ibrahim Nazir Nias ci kawne ay soppe lañ ay talibé lañ ño xamne bëgg amna ci lu ñoo yëngatu te bëgg nañ ci feñ ci nama nango dege ci kaddu nak moy na la tax ñu bëgg ja feñ moy so ñëwé be mbir wacc ci sa kaw te yow nga war ko enu jité ko bu ci nango dess gannaaw te amna ci lu ñoo yëngatu bu gëna ñoo ñëw wone seen bop ci sëriñ bi waxtaan ak sëriñ bi wax leen li nga xamne moy seeni kaddu ku nak ci gattal li ñoo def rek moy ci touri Nema Naziru ci touri kalifa yi fi tew te Cheikh Baye na ci bop bi ak president bi Alhaji Mbaye Dramé bo ñewé ci dëkk nak nga tuddu alkali tuddu imam tuddu khalifa bi ci Nema fi ci touri Cheikh Mohamed Naziru ak comité bi nga xamné ño ngank liggéey bi diko ci jappalé ak imam yi fi tok li ñoo def rek moy gan yi nga xamné ñew nañ amna ëmb bo xamné ñu ngi ëmb dañ bëgg nak ñu ibil ñu ëmb bi yi nga xamné ñoo wara sanni ay kaddu tontu len ci lolu bala ñoo jox kaddu gi Cheikh Baye mu tejal ñu jotaay bi kon li ñoo def rek moy jël kaddu gi jox ko ki nga xamne mom mo jité association bi wala ki nga xamne mom lañ tan pour mu imbil ñu ëmbu bi ñu mëna dégglu len seen kaddu mu ngi wa mu ngi mas kon nak li ñoo def rek moy jël kaddu gi jébal len ko yeneen ngeen wax ñu lan moy seeni tank xamna ne amna lu ngeen ci jotta junji way mbolo mi degg ko xamne tay fekk si ngeen seeni mbokki talibé fekk si ngeen ñi ngeen bokal nara bokal kër gi ñi ngeen bokalon kër gi fekk si ngeen ñi ngi paré pour and ak yeen liggéey ak yeen kon li ñoo def rek moy jël kaddu gi baye len ko assalamu alaykum wa rahmatullah. Xaramu defal kon assalamu alaykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu mbolom fi tew yeb di nuyu kalifa yi diko disi jital ki nga xamne moy Cheikh Baye Mohamed Nazir Nias nga xamne mom moy kalifa Cheikh Ahmed Nazir Nias fi ci Nema
ñi ngi nuyu imam yi ak ay naybam di nuyu kep ko xamanteni ñu ko fekk ci jotaay bi di nuyu suñu kalifa yi nga xamne ñom leen jital hand ak ñom suñu kalifa yi goor ak kalifa yi jigen yeb suñu magi suñu rakki suñu ndaw yi ñun nak ñi ngi sant yalla di sant yalla di julli ci nabi sallallahu alaihi wasallam da na bu leen nuyu ñi ngi ñew di wax assalamu alaikum wa rahmatullah ci benen yoon ñun nak dañ nek ñi nga xamne ay talibé mawlana cheikh alhadj ibrahima ñess leen talibé bay ñess yi nga xamne yeguñ dara lu dut ligéy jëmele ci bay ñess ci suñu xalel ci suñu doolé ci suñu xam xam ak lepp lu nga xamne mom lay xam prenen pour jiyanté ab bay ñess pour joxuko loolu la bu mu xamé ñun li ren mo ñett xat yi moy né fep pour nit nek ci aduna ñun sétuñ néma na ci sétuñ gambia sétuñ america sétuñ nigeria sétuñ fu nek fep fa doom adama nek ci aduna nga xamne bay ñess mo la ñor neen djublu ci bay ñess neen djublu ci sétuñ bay ñess yi neen djublu ci doomi bay ñess yi buñ jël bay ñess diko xemalé ak leneen ci lool lañ taxaw ci lool lañ sax te ci lool yit lañuy dé te loolu juñu nañ ko suñu ñaari xat yu passé ren nak mo ñettel xat bi ñun suñu délégation bi liko taxaj ak moy ñun ñoo tok ñu xalaat ñu né suñu ay maam dañ daan bay gannaaw buñ bayaan diko jël diko ekiti diko jox mawlana cheikh alhadj ibrahima ñess mu nekkon xade ju nga xamne lu saxon la te kep koy talibé cheikh alhadj ibrahima ñess degg nga ko bu loolu xamé ñu tok waxtaan ci suñu ay kelifa ñoom ñep ñu doole ñu ci ñu né dañ def délégation bo xamne mbolo mu xamne xat bu jot ñun duñ chaaxane luñ xam moy né ma nasir né ma nasir kuñ fi xam moy baye cheikh baye mohammed nasir cheikh baye mohammed nasir kum xam moy bayam bayam kum xam moy mamam té lolu cheikh alhadj ibrahima ñess bay ñess ligéy na lo xamné ci aduna bi ni xeyna ñun ñoko xamul rek waye ñuko xam ligéy bo ñu xamné ko kon ñun lu ci jota xam dañ won aduna yépp xamné ñun dañay ligéyal bay ñess ta ci lañuy sax ndaté bay ñess moko wax mo waxal bopam né mom ku ko ligéyal da nga jox sa sakku téf comme noko buggé waxu da nga jox sa sakku téf wa def na da nga ko jot comme noko buggé kon la ñun suñu sakku téf lañ bëgg jot comme niñ ko buggé kon motax waxtu wu ñëwé dañ da sa sëriñ bi won ko né ko né délégation bi nga xamna ñoy téw fi ni xootuñ dara sakkuñ dara lu ñaan ñaanal délégation bi ñaanal suñu wajuri ñaanal suñu xarit ñaanal suñu soppay délégation bi nak yalla dafa def nekut délégation bu nga xamne dafa sax néma rek wala mu sax sekunda wala mu sax banjul dedet délégation bi bay ñess dajal nako aduna lepp bis alhamdullilah rabbil alamin kay biñ ko do sax luñ waxon waxuñ won né na ay xarit ñew wala ay soppé wala ay family ñu sax délégation waxuñ lool dañ na leen sos délégation bo xamné fepp fu talibé bay né nañ gënné xalali jox ko bay ñess xalali bay ko mom kay mom ko bay ñess mom mom xalali ndax té nit daf daan jël alal jox ko mu jël ko ekati ko jox ko keneen lutax ta xëñ na sax këram jël manko won na fa waye loolu lu ci yegoon yépp moy né yalla moko jox yalla moko lajal moko jox kon joxé gum daan joxé non mom bay ñess dafa nekkon lu nga xamné sef ci account rek non moko lu sifal ci account bom nak tay sétami ni ngay withdraw ñun liñ ko jox ni mom dafa manni lu xamne mamam moko sefa ay bayam mom dafa withdraw ñun liñ ko jox ni nekul lu nga xamne ñoko may ciosan la nga xamne suñ ay mam ak suñ ay bay bayat ñoko bi sezon ñu jël ko jox ñuko tek suñ loxo ñuko continuer kon ni ngay sante yalla di sante yalla bam beure beuri delegation bi ni ñuko sos nga xamne ñom ñoko sos demi gambien len ñu fi tew ñom ñep suñ ay kalifa suñ ay mam suñ ay rak suñ ay ñijay suñ ay dom yep legi nak même yi nga xamne mom lañ xam dem na sif nga xamne fuñ ko ndaké moy gambia gambia nak mu nay wala daj na fep koñ bo kala bis rek na delegation bi hegna fa ndaw joge na fa dugol ci dara am ñu dem angleterre ñi nga xamne ñoy dom yi nga xamne ñom moy ñom lañ fa xam ay xarit ay soppé dugol nañ seen loxo jamani dugol nañ seen loxo kenn ci ñom tew na fi nga xamne moy mama sen mu ngi tok di domi ñe sen ak ndey juuf nga xamne domi kanoma sen la mom tewal na fi kep ko xamne yaangi bitim rew mu nek angleterre mu nek america mu nek jamani mom tewal na fi ñooñ ta amna bi kenen ko xamne amna yaakaar gisugum ko ci mbolam waye waxon na dañ dajé fi mu nek ousmane cham mom tamen dom la nek angleterre tewé ne ko ta loxom dugul na ci te yit balam doon tukki yalla may ko yoon loxom daf ci daan dugg mu demat jël ko lele gog ne mom daf koy continuer kon li nga xamne tamen ñom ñoo fi nekkal ñu seen ay dom ay suñu ay mak ay suñu ay xarit nek america ñi ñom tamen dugul nañ seen loxo america dugul nañ seen loxo jamani dugul nañ seen loxo angleterre dugul seen loxo ñi nga xamne ñoo ci dugal seen loxo mu nek dom ji nga xamne domi nigeria la musta taxaw gambia bagnes moko saf mu ne mom bagnes la moy noké mu jël num xam mu ñoo neko te xeyna sa ndaw la xamut
man na suñu morom la da fay try di gogol du jëm lu mu xam la yone nak tan nik lu amul mom loko way bañes mako jëral bañes mom su la tubé mu joxé su joxé won ben boutou sax boutou bobu non bañes xam na né hop na ay million ci ko éné kon mom lu mu éné joxé lako doomi nigerian bobu non batalé na mom tamit soxlam comme ñi nga xam na ño nek america nek jamani nek angleterre batalé sen soxla né sëñ bi na lay ñaanal ñi nga xam na tamit ño fi tew ak ñi fi tew joxé sen halal batalé né na lay sëñ bi ñaanal waye doomi nigerian ji ni wax na né mom mu né ekati limu suma natal jox ko serigne bi nako mu xol ma ak beutam nama serigne bi gis ak beutam kon ñu lay batalé lo serigne bi né doomi nigeria mu né ñu isi natalam jox la ko nga xol ko nga ñaan ko yow ndax xam na so gisé natalam dana téxé mom loolu rek la gis ci bañes kon ñun né sante yalla buñ oté oté bu nga xam né buñ ko do oté dañ mebeto né dana taj aduna yépp té oté bi ñew na dañ na aduna né sante yalla kon délégation bi lim fi téwal hande né ak suñ ay bay suñ ay mam suñ ay mbokk ak ay suñ xarit ak ñepp bokku nañ ci ñun suñu yoon bi nak nek na yoon bo xamne luñu ekiti won daw ak daw jek moñu ekiti wat bañes muñu la ekiti moñu ekiti won moñu ekiti wat luñu wax moy ne delegation bi liko sass moy bañes la suñu mami daan bayal tol diko jox suñu ko jox am bañes ñuko hadiya jangi ñun tamen lolo ci war wo lañ taxaw te ci lañ sos yit delegation bi ñu ne bañes mu na suñu mami la jox ñun fekke jamono bañes jamono cheikh mohammed nasir ñes fekke len ci touti way bari wut kon nak domam lañ fekke jamonom te dañ na sepp moy mboti mamam te moy mboti mboti bayam kon ki moy mboti molana cheikh al hadji bayam ñass te moy mboti cheikh ki nga xamne moy bayam di mohammed nasir ñass kon nak ñun tamen hadde joju mom lañe dekkel te musul fe deet waye dafa melni ciabi ju nga xamne dafa da modo bu nga xamne daf doon dem ku koy dawal dem ba tukki dem ba tollu place isa sam jeex mu kol la yow na la batela na ciabi ji tek nako place nangam jeul essence so ñewé solal rek nga jeul moto bi taal ciabi ji dem mom fekk dama bayina fa moto bi yow ya jeul continuer moto bi kon ñun tamit li lu ñuy continuer suñ baye baye dañ daan jox bañes ñun tamit dañay jox setam buñ fi tomber ak te set bu ñuy joxit ñun gisun ci set ñun bañes lañ gis te li nga xamne mo leen ko joxit li nga xamne la ko da mami da doxale kene buñ amé éné pour sos mbotay bi éné gogo moy lan luñ am bañes moko mom ana bañes mu ngi ni suñu xefi nga xamne moy domi Maulana Cheikh ki nga xamne moy Cheikh Mohammed Nasir kon lepp luñ xam fas xéne neen délégation bi dana taxaw ta am neen yaakaar na yalla dana ko dolel te ñu ne lepp luñ dajalé Cheikh Baye Nasir Niass moy suñ buntu ci baye ndax té su ko neexoon tay ci sahir bi nga xamne mom la bayam genn aduna bayam amna keur medina baye su ko neexoon su topro ngol gu bayam xamul ba ñew neema su ko neexoon mu dem tok keur bayam ndax te amna fa keur waye ngol gu bayam amon ñew gambe pour liggeel Maulana Cheikh Al Hadji Bayam Niass ayunte yalla muhammad cheikh ma tidiane ngol go moko tek neema ñun xalé yi ak magni dañ jog ñun ñep fa seen jappante ak mom lepp luñ xam dañ ko ko jox baye nasir niass luñ xam yow leen ko jox li nga xamne mom lañ la jox hadiyal neen lako comme suñu baye niñ daan hadiyalé sa mam comme suñu baye niñ daan hadiyalé sa baye suñ baye dañ dan hadiya sa mam jox ko da xamun ci cieur nako hadiya jangi ni ya ko mom kon nak baye nasir niass hadiya jangi ni ya ko mom delegation bi lu nga xamne mom lañ essi fini mu ngi tollu ci 30000 dalasi fan wéru jooné deureum mom lañ téwal 30000 dalasi mom lañ hadiyal cheikh baye nasir niass ci buntu mamam Maulana Cheikh Al Hadji Bayam niass ak ci buntu bayam ki nga xamne moy cheikh mohammed nasir niass kon nak delegation bi téw na fi ren téw na fi dewen téw na fi daw te yeen nañ ko fekk tewti tawit dewen te tew na fi daw jek waye amna li nga xamne dañ ko daan ñaan serigne bi te dañ ko ñaanat waxon nañ ko ne 2013 ñu ngi lay ñaan yow serigne baye cheikh baye nasir niass ne tew na fi ci mbolo mi ñu ngi lay ñaan 2014 nga may ñu mbolo mu upp mbolo mi ñaanal ñuko lolo mu ñaanal ñuko ci dewen te mo am ci 14 bi ñu ñewat ne ko lo ñu ñaanalon xamna ñaanalon nañu ne da ngeen hopp ci mboro da ngeen hopp ci halal tout dans notre fatine bu ñu ñew ñu hopp lu ñu xamone tout dans notre tatine kon nak ren moy 2015 2015 bi hopp na luñu esi 2014 te li yeb hadiya Maulana Cheikh Al Hadji Bayam Niass la mu jaar ci buntu bu nga xamne moy buntu setam Cheikh Baye Nasir Niass hadiya lu dagan ci yow la war nga lek hadiya nu dagane won sa mam te dagan ko sa baye ñun ñola jox hadiya ji te joxul ne ko ngir leneen dañ la ko jox pour sakku ñaan askanu ñu ne nga ñaanam mboro mi te ñepp nga séré na yow baye mohammed nasir sa ñaan yalla nangul ko
ñepp ñu ngi sédéné ñu bëru dañé wax né yow sa ñaan dafa mëni yow lolé ñaanal luñ gis yokkuté guñ gis deug deug ñom day saxal ci trangané gëm né sa ñaan mo leen ko may kon su féké né and bu nga xamné yalla moko mayé su amé ba nit ñi da sédéné ñaané sëriñ bi moma may luma may kon ñun ñëpp né wa alhamdullilahi rabbil alamin ndax dé yow sa bop nga ñëw ci dara fën ci dara ba gis sa yokkuté di sédéné né man ñaané sëriñ bi moma may luma may tutal nañ tatine ma ngay fatale ko amna ñaari xarit yi nga xamne téewon leen fi ñom ñaar ñep ay pol leen ay sopp leen kene buñu téewé fi ni luñu jëk wax moy buñ do ñëbi kenn ki dafa wax keneen ki nako mune mo sëriñ bi dafa ñaan ba dafa xala ci xalam ne su fekkone dagana na mu duggal ci posam yokkat ci lum joxewon dana ko def waye mune tutal nañ tatine mu fatine bu passé mune dana def lo pol la te bu boba joxe daf ko defaat te bi defa nako dama ne ñun ñep neen goor goolu te sëriñ bi ma la waxal na la tuta na tatine kep ko defon ben tuta na fatine def nga djinom tuta na fatine kep ko defon djinom tuta na 15 def nga fukku yen nañ def bay def djune yalla am nako yalla man nako ñaanal am mbolo mi ñaanal ñu nek bitim rew mu nek jamani mu nek angleterre mu nek america mu nek nigeria mu nek gambia te ñu la denk suñ soxla wajuru yeb nga ñaanal len ak suñ ñi nga xamne ñoo ñu jité ñu ci zaire jité ñu ci barte dañu xelal ndaté ay mag ñi nga xamne ñoo top suñ gannaaw su fekkone ñom jital lañu jital bu nga xamne jital bu rafet la xeyna ndiko luñu bëgg duñ ko mëna am waye dañu jital ci jital bu rafet te ñu ngi la sédel na la ñi nga gëreem suñu mag ñoo ñep légui nak dafa xam lu nga xamne dañ ko isi walé gannaaw li nga xamne moy tati tawsan bi dañ isi ñett award yi nga xamne certificate la certificate bi benn bi mu ngi nekk dañ ko 2013 naté li mu ngi start 2013 amna 13 certificate amna 14 amna 15 ren lool yëpp luñ fa def moy ñu won sëriñ bi ne ko ñun sa liggéey rafet lu leen ko ndax sa tanki maam asa tanki baye mo nga topp kon liggéey booba ñun tamit dañ la sédel na la délégation bi dana sax te insha allah dana sax te ñu la ñala mu yokk kon nak certificat yi benn bu ci ñëk moy 13 ak 14 15 xalé yi nga xamne dañ ko daan isi dañ ko daan jaglel ki nga xamne moy suñu mag di ibrahim niass ñu gën ko xamé ci ñessene mom mo daan jog jël xaaliss bi jox ko sëriñ bi ñu netal leen bobu jeex légui nak ren ñett certificat yi xaj bu nga xamné mo joggé xaji néma ñoom dañ leen bolé ak ki nga xamné mom moy mbaara job dañ égri certificat yi 2013 bi dana hand ak ñi nga xamné ñoy képp ku dëkk néma taxawal ak sëriñ bi nga hand ak mbaara ngeen jox ko certificat bi ñun ñëpp li ñuy noké moy né bayyi cheikh bayyi nasir niass dañ la gëreum gëreum neen la te gëreum neen la ba ila yoomu din gëreum neen la ndax tanki bay si nga taxaw ba certificate bi isenu sek dana ko jël ak delegation bu nga xamne ño joggé tabakoro mom ak ay jabaram ak ay xaritam ak ay domam ñom dañ ko jox serigne bi benen certificate bi ki nga xamne moy alhaji tayeb cham mom te mung fi ak ñeneen ñi nga xamne ño joggé ko ci yeneen boori ñom tamit dañ ko bokk jox ko serigne bi kon li lañ fa amone bu ci ñëk moy 30000 ni ibrahim sen dana ko jël jox ko serigne bi kon gannaaw lolu suñ présence mo wax serigne bi ibrahim sen mu ranje sanni cadeau mu soko jël xay bi jox ko serigne bi kon ibrahim sen ñu la xoo nga ñew jox xaliss bi serigne bi nga sanni sa carte lu mëna sanni sa carte kon ñu ngi jéggalu lepp lu nga xamné lu rafet ci wax ji la ci yalla la te yalla moko namu ci man waye lepp lu seen ñaawit xamna dana ñaaw ci suma njumte la waye dal ñi ngi wax le cheikh bayna sir niass délégation bi yépp ñu né gëreem neen la sant neen la kon jëlé ngeen jëf yeen ñi nga xamné lañ fi fekk mu nek imam ak comité bi ak ñep ñi nga xamne ñoo sekk walu gamu gi ak walu li nga xamanteni moy walu neema neema gi yenn fi yalla saxal tranga ay yokko ko yenn fi yalla saxal xewal pie bi ni yenn nañ tok ba nga xamne yalla ci bopam dañu wacce ay karama yi nga xamne ay mbuut yalla la nga xamne ñep dañ ñew diko sako ci neema yalla xam nako yalla man nako yam nako yalla def ci barke mbootam ci barke cheikh alhaji ibrahim niass ma ngay jégalu jël ngeen jëf They just elaborate here as some of our brothers who are watching us to different parts of the world who are not very good with the language that he was using as he just praising this man that is by Muhammad Nazir Ibrahim Niass and the Arab said Al Waladu Surru Abi you know as shown is really the secrets of his parents or her parents whatsoever but we understand Maulana Sidi Alin Sise make a comments in Kashful Albas and he said هو الشيخ بجميع المراتب
ولسان حجته ونور زمانه نسيج الوحدة محل نظر الله من عباده وباب مفتوح لكل من يدري إلى حضرة القدس. So he understand that مولانا شيخ الإسلام is everything, and so giving your everything to somebody who is everything, it means you just saving for your tomorrow. And as English says, save for a rainy day. So everything that we invest in, we saving for مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم. The person who passed his picture to the share, because we understand مولانا شيخ إبراهيم says, ولو صوروني في الحقيقة لم ير سوى شخص محبوب به يتمته. If you snap the prophet on reality, you will only see my image, me مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم. So these are the very great comments that this great man did, you know. And Islam said, Islam is a deen of what we said nasiha. It's a deen of helping each other in every aspect and in every angle. So Muslim brothers and sisters, we urge who everybody in any corner of the world to come forward to help yourself by investing in Islam, because that's the only thing that we all looking for in here and hereafter. And God says, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلق من نفس واحدة وخلق منها زوجها. I create you from one soul, that is the soul of Adam. So whether white or black, let's understand that we are all the same. And مولانا شيخ محمد نزير, who is the founder of this place, you know, his day and night was to help Islam. His day and night was to invest in Islam. And مولانا شيخ إبراهيم said in one of his book that, you know, he looked for the deeply appreciation of the Holy Quran, and we get that in the in his saying, and we almost get almost all those parts in Nema. Here in Nema is the only place in Gambia wherever you see three or four people standing, you know, with the might of their clothes or appearance, most of them are harifina billahi, and that's a blessing of Sheikh Muhammad Nazir. So therefore, this is the just comment of this great man. So we will just allow him still the mic to go around on some of these very great important things that they've been doing as an Awaslam. Alhamdulillah, jerejef jerejef Mr. Sen, touti rek dina len ñaan ñu dana am lu ñu wécc ci programme bi ci kaw dal biñ dal ak ni ñu deglu wanté ak cieur biñ joxanté xamné ay talibé ñoo fekk ci sériñam liñ leena ñaan rek moy gannaaw bu buñ paré ci Alhaji Ibrahim Sen dinañ am ay tontu yo xamné jogé na ci committee bi ak imam ak président Bala Cheikh Baye di tontu suko défé hant joxé certificate ak awards yi moy li ñoo mujjé buñ ko commencé rek fum né dana xawa jaxaso touti waye Mr Sen na xamna né hal nga doon waxé bi ngay wax sax Sen neeku fi li tax lolu jambar gi yeen jambar way yokuté example number 1 ci li ngeena def moy yow sédel nga ko tol bay yi dan bay ci hall bi diko siaré bay dembu kenn ci sen ndaw yi lolou la wax amna lo xamné jaglél lañ ko Cheikh Baye mom lañ koy hadiyal si waye bo sétlo borom place bi bayamako waxone boy dem jaral Gambia jamono bu ne nak ak jotay bu ne dama ko fay wax suma bayamanon sumay dem na jaar Banjul waye sumay ñibi na jaar Banjul waye lam ci tagon moy man Cheikh Mohamed Nazirou hersena ma dund be yalla jele ma fi nit wacc Banjul ne faray wacc way Cheikh Ibrahim ñu la duggal ci nek muqaddam wala ci nek talibé te fokk na li ngeen fi gis doone len doy bu emni Cheikh Mohamed Nazirou nak mo tok kon nak li ngeen def yalla nako yalla yok Cheikh Ibrahim Alhaji Ibrahim Sen ñu ne nga sanni ay cadeau suñ paré président dina len garal ay cadeau ak Alhaji Youssoufa Diakhaté ak imam bala ñoo jox Cheikh Baye suko defé ñu mujjé nak award ci nga xamné mom lañu mom ngeen indi waye nak di len gërëm ci taxaway bi yokuté yi feñ na exemple li gamo gi xeñ na ñu né nak ciin bu naré neex bu baxé da fay xeñ lay yokku ci seen yëngatu moy bala ñetti fan dana daj haduna bi té lolu yalla ak Ansaruddin radio bi nga xamné ak Ansaruddin television ba nga xamné mu nga America té kako jité di Al Hussein ba di président Ansaruddin Cheikh Omar limo kovani yep bo demé ci internet bi dang ko fa gis bo demé ci radio bi dang ko fa dégg té bo demé ci télévision bi dang ko fa gis lolou woné na né yeen seen yëngatu ci pays bi tasarona té lako tasaré buntu bi néma la gannaaw seen jëf kon nak jëre jëfé bay ñu jël cadeau gi jox lako yow nga garal sa ñaar ñetti baat motali li déssone ci ëmbu bi imbi ngeen ko su ko défé jatt gi dañu ko
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين غنا بو سانت يالا جوني سيرب صلى الله عليه وسلم ا ماغي نويو سيرن بي شيخ باي ابراهيم نيس دي سوما توما ماغي نويو امام عبد الله با شيخ عبد الله با اك امام جي توب ييب اك وا نيمو ييب اك كوميتي نيمو ييب ماغي لا نويو ماغي نويو جيغيني ييب كيبو خامي تيغو في ابو لا تيغو تي مولا في تي مانا نويو دي لا سانت دي لا غيرم waji nak suma toma baye waxna yeb te xamane yentam yene nga am nek ci ne programme dañu gattal rek li ma bëgg wax moy rek ne ay tarime baye ñoo sos li niko baye waxe non la waya ñu ne may seen baye bañ ko sosé ñoo wax mako ma rafet lu ko lol hande suma jabar bara job ak suñu yaay bam seen ak suñu jabar ak suñu rak ñoo hande ci bir mi dem nañ ko bi ñaari haat bi mo ngi tel at bi waye bu ñëwaan dañ na dugg fele ci gannaaw fele beti ci bele fele na dugg def li ñoo def wataat fa ñaanante na talante genn waye ren soppu ci barku ba moy ne mbir bi dafa nek tabab je ta bu nek je do ko mëna neub ci ndog la nekkon wa legi toxul ci jebi mo dañu fang ci biti ñëpp xamé li jim ci li lañ ne te ñi nga talo suñu loxo bëpp ko xamé bu nga bay ya nga dundé bay ya nga yaakar bay wala nga sofu bay wala nga sofu ko sofu bay wala nga sofu talé bay wala nga xarté ko tek talé bay ñu nga talé lo nga bok ci mbolo mi parce que ala yitam su jaati li woni deug la dé né adna bu yépp dañ dem na commencé na dem nak wa dañ la gëna dem siw na ñe bok ci mbolo mi suñu mami di nan bay dem ko ci dem bek ba di dam ñaari fan ja xal bi di bayal bay ñun fi am bi ay tool wa ci tool mo ci posi ci tool mo ci posi am en tool may posi posi la ñu nukuti def la suñu bay daan def ñu ne bo gi ñu tok sa ay waram ni tek ay monto di sol ay ay xama laptop ak mobile yi jiven yoy xama nak suñu mam suñu bay ñoko liggeyoon ñu liggeyu dara defu dara suñ baye ñoko liggéeyoon ci nek tranga ay état ci tabax ay dibi nek dafa ay moto def lu nek am ay place ubiko suñ baye ñoko liggéeyoon ñu nañ ñu suñ liggéey moy ñu liggéey suñ doomi ak suñ sëdi ñu la ñoy liggéeyal waye ñun ni ku jënd damu jëg fëgë dënd bi defo dara dara nga defut suñ baye ñoko fi liggéeyoon di taw da jaxal bi te dox de dem han légui nak dañ ñukku ci poste jox ko baye suñ baye ngeen ni tok suñ ma man na suñ ngeen ni tok man day wax deugal ma out keur fi combo fi dama ne buguma fenn fudu neema buguma fenn fudu neema lola waxol te lola ma yalla defal soppu neema neema moy mbirina baye neema moy mbirina baye mu ngi tok nañ def ci mom di ma ne ma wax tam ay tam ko wallahi deugal ti yand fa li fi nek waye di bu don muri lon di kon tay fi bo rombe do ron do la te lu fi xew do ko wax tourum de fess ak do madama ndé ligéel bay ligéel ma ligéel sa bop légui li la amone pour sanni ci cadre parce que goudna trop ma nga gërem nak suma xobi toyna sédd na guuy parce que bay bu ñëk xamul mo sax waye bi commencé légui ah suma ko joxé loxo dina mëna nik rek na fa tenn tek dé ba ni ñi wër xamé sax ki sax amul dox digënté mo ki yokko la nak man sen la sante wa karam mo sen la man ni sante djouf rek djouf rek la wonne ya nga indi fi ñetti kaddu waw nga ne moy baye ñes waw mom moy cheikh mohammed nasser waw waw ñaar waw indi ci ne mom moy malak abdoullah al kabir waw ki ñi sen drossin la ki ne ñes baye ñes cheikh na malak abdoullah ci kata moy ki jëf na ci pays mo rasul c'est plus cela wa hande na ci d'accord na ci alhamdullah alhamdullah jërëjëfa jërëjëf jërëjëf te xamane mbolo mi dawe amone den daf ko dabul di ñaaram la te ni wen waxuma la ñaaram sax waye ku ci defu da nga reccu alhamdullah te ñun dal depa nañ dem nañ te ñun dañu dem alhamdullah ñu dañu dem duñ taxaw mukk dañu dem bu soba yalla inshallah wa salam sky is the limit sky is the limit jërëjëf
alhaji ibrahima ñess fumne ni nak fogg na ne gannaaw hombu bi fimbi nañ ko li ñoo def rek moy jël kaddu gi jox ko president cheikh bayit mu ne comme amna ñaari ñaari certificate yo xamne dina ko joxe appreciation certificate of appreciation jamani ak en angleterre jamani gi nga xamne mo fa joge di domi alhaji ñass ak angleterre gi nga xamne mo fa joge lolu yeb pour woné ne rek mbir mi ben la kon ñu jox president mu jox kaddu yu gatt rek bala ñoo jox kaddu gi alhaji yusufa jaxate ak imam kon nak legui moy president islamic development association of nema nasir islamic development association of nema nasir nak tour bobu len moy jël bobu moy li nga xamne cheikh mohammed nasir was the founder of the islamic development association of nema nasir lepp lu ngeen gis fi nit ñi diko def nit ñi diñu ci jappalé ñun ñepp fil moy suñu kër dafa joxé won ben kaddu mu né bo démé ci réew na nga dimbandé ko ak doomi réew ma loolu la cheikh mohammed nasir def bam dess té loolu ci ngeen ñu fekk kon nak président bi nga xamné moko jité fumné ni mom lañu jox kaddu gi momit mu garal ay kaddu rek bala ñoo transfer kaddu gi ci alhaji yusufa jaxate bismillah la président Yeah. Yes. Mike. Gene ko dafa ki dafa laal suma waw li waw suma wax ko lu na di baax la bon yow ki la waxo xam nga laal ko laal yow ya ma laal ki ñi kep Omar Sen talibé bay ande dañ dan bay tol tol bay ma lay tafa tok tok na ñuy bay tol ten yu wër wor mune bu taw ba wor ci tol yi wor tol bay taw ñu bay ko bam set taw gor way ñi sen mam sonko baye daf daan wax ba pare mu jog nako serigne bi ñun wor way lañ bëgg baye nako lool pare na jogadu bi ñoo am moto ñu bari amuñ ko moto ñi xam nañ ci dara deug la lima bëgg wax sax ku nekk ni waaw der waaguma mënu mako yulli ndaay mënu mako yulli ñu baaxa ngi ni ker Omar Sen ñu baaxa ngi ni gis nga tol bay suñ ko daan bay ni kuñ ébalu fofu sax da nga mer deug la ci xalé ko am ñaari fas dang ko yobbu ko am mbam sax dang ko yobbu dañ ko bay bam set ñu gaddu ko yobbu gi nga biño defar koji man time bo ma nga nek xalé bu ndaw biñ doon defar amna neeg yuñ ko doon defar xet yiñ ko sampé ak sakket yaak yoy non pet yi ñu ko jëlé jokkat boba xat bari nako trop ma lay tafa dafal dafar ben ki ni nek biñ ko leñ paré ba mu dem outi sa leñ ko baye dafa ñew mu ne mom fofu lay tok xanaaf li alhaji mustafa mako tek suko senan muy ñew daf lay wax ne may len alhaji mustafa cham mu ñew tok ci jamono yu yag ya nga xamne boba danaka pis amut mam alhaji tafa nenama amna ñetti dambi yo xamne ñom mam sonko mam wakki jamme ma lay tafa ñoko nan awante ñaari dambi perkal ki lañ ko eno ke Omar Sen be medina te dañ don dox su ki sonné jox kenen gi koko noplu tudi su koko sonné jox kenen gi moy li ki wax be tay ben bi mo la lay wax ni ñi lim wax né mom defuñ dara wax nañ deug billahi defuñ dara waaw jerejeuf waaw lima bëgg wax ngeen baal ma president Serigne bi ñu ñaan Assalamu alaykum wa rahmatullah mbolo mi tew ñu ngi leena nuyu
di len welcome contane nañ ci sen ñew bi lol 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 liko waral nak moy li ngeen xelat lolu moy deug waxuñ ko pour bugeru waxuñ ko pour eketeku waxuñ dara way li ñoo wax moy ñun liñ gis bay mohammed nasir moko jur way man ma ngi leena wax ne mom lim am sax bayam amuko lim am bayam amuko bu lolou amé nak be yeen ngeen ñew be gi seen bopa ñew jox seen bopa bay ah yeen jox ngeen seen bopa ki ngeen wara jox seen bopa ñu ngi sante yalla wax ngeen fi ne kilifa yi dañ daan dox be medina way yeen legi ñu indi leen ko ci seen ron kon la na daxa lolou nañ leen sante yalla te jappa suñ place bi muy neema ñu jappa bay mi ak rakam ak ñepp jappale leen lu yobu diine ji kanam rek lañu won ñun nasiru bim ñewé fi be jappa ñu def ñu ci kanam liñu gis ci mom moy gisuñ dara lu muy yalla mu dem yalla rek lañu gis ci mom koku la ne kan ñoo mëna yëngal ñun koku rek te billahi wallahi man mang ko wax liñu am ci bay ken amuko lolu dama ko wax medina dama ko wax ku nekk ñun liñu am ci bay ken amuko ku am nasiru ci bay jéxal nga bay limpi ligéyal bay ken duko ligéy ben domam ken duko ligéy be jogé fi domam ñew jël place xaren touti ñu ñaan yalla li ma ñaan rek moy mbolo mi ñaanal len bay mu gudda fan gudda fan bu and ak wër su amé rek su lepp ñun billahi wallahi talay tay ñipi tew yeb taxé ngén barké alcorane lepp lu ngén bu ko di ngén ko am billahi wallahi talay képp ku fi ligéy do ko réccu di nga am lepp sa aduna ak sa alakhirah way lolou ku ko am di point moy lan nay len sante yalla te xamne ñoo yow la rek beñ dé beñ dé beñ dé ñu ci yow ci ñepp ñen lañ ko jox contane nañ bu baaxa baaxa baax ñu ngi leena wax ne you are welcome fi mu ngi ubbeeku pour ñepp la amul xajale amul tay nga ñew amul dem nga ñew leppang fi ku fi ñew rek lu ñuy liggé ñun ñepp ñu bokk ko ñun ñepp ñu bokk ndëriñu assalamu alaykum wa rahmatullah jëri jën jëf jëri jëf jëri jëf ñaar thank you jëri jëf jëri jëf wa mané xamna né président waaw xamna né président xalna président mom yaram wi tang na waye lima wax rek moy bala ma jox kaddu gi alhaji yusufa jaxate dafa am nak lu dess te lolu bëgg nañu waxtan ci bu len japp rek ne had mu jot ñu ñew rek siaré bay dem doyut video man borom lamb bi nital ma ñaar ñele gis nga kele adjaradu fat ñaan soxna simbay dramé la moy ki doon wax adjaradu fat chamale moy suma soxna ora sa dafa rocéku dafa rocéku litax may leena won ñooñu ak ñi nekk ci seen bor ak line bi nga gis ni fi lañ daan doxé ñew meeting be paré boba taxi xamu dañoo dox be bundum ne botante su ko defé ñu ne waaw légui nak buñ sonné nañ bo ku nekk na bor sa jëkkeer ku nek na bor sa jabarti bobu man xawma am doole de dem alay mbay mir bobu hatu fat ñaan te alay jañit bobu hatu aji sall waye dañ nan bo nañ jappante ci loxo di dox loxo bobu ak dox ak moñu indil dawal ay auto ñew fi kon nak lima leena ñaax moy and ngeen ak seeni jabar and ngeen ak seeni yaay and ngeen ak seeni jarbat and ngeen ak seeni dom na continuer te bum di do hat mu jot ben yoon fenn nak lay defé acid test ñi jangangal xam nañ ko suma test bu jak moy fi liggey be commencé fi ka mo ge doxé ak fa mo jéxé nañ ci jappalanté xam na né xal bi ngeen ñëwé ak doolé ji ngeen ñëwé doolé pos soxla nañ doolé pos soxla nañ doolé ñaka kenn ko né lula yalla man lo rek da ñëw xam na né waji dënd ak man momit mu nga am lañ ci bo xamné xaramu jox ko rek mu yablil ñuko bala ñoo jox imam kaddu alhaji yusufa assalamu alaykum wa rahmatullah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخليفة الشيخ إبراهيم الشيخ محمد نزير نجلي نيو دي لا زيار دي لا واتش سا واتش واي اك مبولم نيغا خامني ньо في توك رواتنا سيد امام حاج عبد الله اسماعيل اسلامي تبل من كوميتي اوف نهما نزير واي اك مبوك يو باخ يله خامنا نك لي نيپ تي مورمتو موي نيت يي داجي في تاي بيلا بو خامني دنج كو سامب غير يالا كيكو سامبون موي مولانا الشيخ محمد نزير سي نديغالول بايام الشيخ ابراهيم mu samp ko 1981 comme niko ñepp waxe pour mu doon sowé doomi talubé yi waye ak doomi jami yalla yépp fakk ngeen nak mahad bi am programme né xalé ya fa doon jang ño tollu tay ci seen bist def li ñuy woyé théâtre fakk ngeen benn mbokk bu dëkk ci boori juma ci am xew fofu it ngeen di dégg sabar yi tullé ni su ko défé yépp ñew dajé ci record bi man naño jox problème waye ñi koy dégglu cassette bi ëlëk nañ xamne ñun ñi tok fi yalla rek moñu fi tek ci ñiiti ñew ci seen wasila seen serigne muy suñu serigne ñun ñepp muy cheikh ibrahim mohammed nazir amna ku wax legi ne yasin drosin la waxna deug am nam ndax da ngay wax ne maulana cheikh mohammed nazir ne cheikh ibrahim ne mam alhaj abdullah alkabir bo ñewé ci walu yaayam nga ne sayda roqñas cheikh serigne bay ñas alhaj mam abdullah alkabir kon ki yasin drosin la motax daw manako ma abou wayou cheikh ante mbacke wi ndax dafa waxone seigne wadja nako ndey mbacke ngi baye mbacke ngi bolé kok tay alhaji mané ki it ndey ñass baye ñass waye bolé kok ti ab sang munako it woro matoti dami rasoul serigne bi taxaw mustafa gne kenn laj ko adir mi ngi ni tok ku massa gis ben yon nako wax kenn musuko gis bayam daf ko baye lu ko doy mu am wirasa ku wer ci maulana cheikhul islam haji ibrahim am wirasa ku wer ci maulana cheikh hajallah al kabir waye am wirasa ku wer ci cheikhna ahmed tidiane sharif am wirasa ku wer ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ki ndeuk wax xawma turam sax moy ki jakarlo man bayila tuddu xawma num tuddu bayila tuddu yakarnaani waw daf ne luñ leen massa ñaanal yalla nungu nako barki demb la recif ben kol angal ter mu dima xamal ne ma serign bi dafa ñew mu bëggoon ko gis yalla def na dem na waxtaan ak mom waye ginaaw lolu muñta fexé ba gisatiko mune mom dal bu serigne bi aksi angleterre daf koy xawa jaaxal ñun wa gambia day war nañu sant yalla ndax ñun dañuy tok ak mom ti waxtaan ak mom diko wax suñuy soxla muñuy dimbali suñuy soxla wa angleterre ñom mënu ñoo am lolu manako alhamdullilah yalla moko may lijaabo bo xamne ko bañu ta ciatu sax te yalla bu ko ciat duggu te inshallah ciat duggu duggu ki bayam daf ko faggu waxna ko njabot barki demb ci kanamam maneko kenn ku nek xamna ne cheikh mahamoudoul mustapha moy tawam mu tudde ko yenen te yalla mohammed sallalahu alayhi wasallam serigne bi netali na manama bi mustapha gane aduna ñu wax ko ci hopital bi kaulax baba mato yombut dafa samp xelam ak ñaxam ñew bamuy duggu madina rek dajje baye ngi genn madina jëm ci cooperative nim amé won teggine ci baye ñimew to stop baye dafa top ci ginaaw baye di daw ba ki tok ak baye nako cheikhna sira top ci sa ginaaw di daw gis nga ko nim tollu won ci baye mu ko ko taxawal mu taxaw mu nako hees cheikhna sir lu xew mu nako soxna si mo am gan legi am gor mu nako tudde nako mohammedoul mustapha mu nako ndax ñi ngey defar kay du juddu bi dima laaj tur wi mu nako tudde nako mohammedoul mustapha cheikh mahamad nasir net le neena mu ne tek bam yag mu wonel bopam ne ko baye sama mag yep sen daw baye la tuddu man sama taw nga tiko tudde mahamadou mustapha deug deug baye la beug nga tudde koko mu ne ko cheikh nasir man ki suma baye mustapha la gis yenente yalla mohammed sallalahu alayhi wasallam mustapha la kay tudde cheikh nasir ne ñimetuma ci tek tara ñew muy mustapha waye serigne bi dañut di ñaan ci yalla khalifam yalla na nek cheikh ibrahim motax mu tok ak serigne bi ci nigeria ci tukki bu mucci ba ci nga xamne ci lañ mucce gis jëmmi zahiram ca mu ne ko rigal ne lima doon ñaan yalla kat yalla may na mako ndax doon na ñaan yalla sama khalifa di cheikh ibrahim bis ni ki tay yow sama khalifa naka de bobu lako cheikh mahamad nasir tagge bopam te yewuko kon sabiquna was sabiquna ulaika al muqarrabuna yena ko waxal seen bop yena wax ni yena wakar omar sen sen imam nañ melon ak baye kon ñu jitu won rek ñoy jitu ba legi mbolo mu tuti ngeen ci misal wax ngeen ko ni 12 wax ko 13 wax ko 14 yeen ngi ci 15 su len garantene da ngeen taj aduna bi wërangal kap
sik nekul ci ne garantie bobu dang ko am su len ne yene fi appalal yene fi appalal su len ne yene gëna guddu fan yene guddu fan su len ne yene la ñeppi safo yene la ñeppi safo mané lola kën tu ci man dara wax nako ben mbokk bo xamne man na am sax mi ngi ci mbolo mi serigne bi daw mu dem kërëm amu dara lu mi ñaan lo serigne bi lu may fems manako de nga xeb na sam xel li nga ñaan dafa tuuti waron te ci mbolo ma la ko waxe manako waron nga ñaan lu upp lolu ñaanal itas day ñaan fens manako ki man na la jox itas legi alhamdullilah wewa delu sut waje fens kërëm manako fens nga ñaanon fens nga yam kon bu len kenn nax bi qadri ma tuhibuduna lu imtaduhu kenn ku nek kenn nga bëgge non la la yalla joxe seen jaayant bi sude deug la ca kaw ca karam ca kaw ca kanam fi nak kenn yoruko doley kenn yoruko barkep kenn yoruko yitte kenn yoruko baye ko yoral bopam moko karantel bopam ndax kiko sanc digelul baylam dafa am bismu khayma ak sayyid imam haji abdullah ismail mu ñu and ak mom mu ñew fekk ma sama kër baba ma nga loye ci ñu joxon ci bori fourba suba tel mu ñew feug sama buntu fekk ma ngi teye sama nekki ni di ngañ mburu mu ne ma yow kat ya nge ngañ waye tegalukun ñun dañu am soxlo suñu topoto jogal jogal waaw ju jog buñu deme ba ci yoon bi suma ko ne serigne bi xifa ngi ñuy bëgg ray mu ne ma way nopil yow ñi nga fekk ngay ngañ ñun ngañuguñ yow ya nga don ngañ ñun ngañuguñ nopil dañ doxé li ñuy doxi ba ñew ku baax ku xer ci mom ndax cheikh mohammed nasir rek la bëgg cheikh mohammed nasir rek lay noyé muy oustaz mohammed malik jango yalla na yalla yok leeram nako serigne bi ba li ngeen doxi won lepp sortina mu nako bul ma lajati lolou man sama bay daf ma garantie na lepp lu ne tok ci sa xol rek na siru warlul nalako man duma doxi lu fayut soxla suma doxi mu fayu ki non la ko bayam garantie ci yonam mi andon ak bayam ci dukkem bu mucce bayam fal na fa ay ministre bayam fal na fa ay gouverneur bayam fal na fa kep ku bëggon ndomba tank waye kep ku bëggon cër ci yalla it jox nalako gis nga ni cheikh mohammed nasir mando dañ la dañuy waxtaan ci cheikh mohammed nasir mané man kuy waxtaan ci cheikh mohammed nasir xawma ban sax ngay jël ndax so ñëwé ci mandu dang ko fekk mu mat seuk so ñëwé ci tabé dang ko fekk mu mat seuk so ñëwé ci mahabba cheikh ibrahim dang ko fekk mu fess ci del so ñëwé ci kolore dang ko fekk mu fess ci del bor boko lamb dang ko fekk mu fess ci del motax atam yu ñëwé ci zahir ñi na juroom ben fukki at ak ben ñi na dedet suy ci atitu biir yi juroom ben fukki at la ak ñatt 63 years muy dunduk yenen te yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam nga gis ci limu ci liggey nit dundu na téméré at mëno def ben amna ku wax président nako wax na mbollem doomi cheikh ibrahimi lim liggey ni cheikh mohammed nasir liggey kenn ci ñom duggo liggey ak kay amna ku loko ñëk wax te koga la gëna kawé kaddu moy cheikh hadji abdullah al khalif yalna yalla yok leeram kérok bi nga xamé ne cheikh mohammed nasir nopi nañ ko gis ci zahir dañ dem ci mom daf ñu wax ne fukki doomi bay commencé ko ci man cheikh hadji abdullah top ka ca top ba ngay lim fukk ci ñun te ñom ñep ñu ñoo topante menu cheikh mohammed nasir ñu man kon koku firnel na sa wax mu ne lutax mu ne ñun ñep dañuy xey kenn ku ne dem top to ci su soxla cheikh mohammed nasir xey top ci li bay nekkon ba kenn ku ne la nga warona dox ci li bay mi seenu bay cheikh mohammed nasir doxal la ko koku moy maulana cheikh mohammed nasir bañ démé ci cheikh ahmed dam lum ñu wax baram yi la talal ni ben baram ne ni yalla nekké kenn ni la cheikh mohammed nasir nekk won kenn ci doomi yalla yi koutaye muntam bañ démé ci al khalif bi fi tok tay mu cheikh ahmed tidiane ibrahim yalla na yalla yagal ko fi lol lum ñu wax aya ba lañ doon jangal nan manan sax min ayatin aw nunsihanatin bi khayri minha aw mislaha alam tahlam bi anna allah ala kulli shay'in qadir su fekkul won yalla wax lolu kon ñun dañ wax ne ku melni cheikh mohammed nasir muntam bañ deme ci sayyid imam hasan ali yun sise lum ñu wax daf na li fi cheikh mohammed nasir bayyi won ben nit bu yakkar ne man nga ko yenu nax nga sa bop nañ taxawal fondation cheikh mohammed nasir kon ki kay wannu ñu bop moy kam kon kum tan ku mat la mo tanal ki bopam kon yen lambatu len da ngay na daj yal na ngeen ko mourlo waye yal nañ ko mourlo bay ñu sax neena kenn ku nek tambali ko lu bax lo xamne soko bayiwul won aduna bi yeb yeg la gis nga jëm ci sañ ki daan nek ci neeg bi te nokke ak ñun te añero ak ñun te rero ak ñun te kaf ak ñun billahi kuñ ne ya ko wootu am nga soxla waye ndok bi nga xamé ne kiko wootu mat na ko wootu kenn amut loy joy ci mom li president wax deug la
nako ñepp ñaanal fanu gudd and ak wër nako ñepp ñaanal fanu gudd and ak wër te li ma wax nak rakam yi mbokal bay ñoko ko jëk sédel cheikh serigne mbay ñass ñew na né bim koy wax seydou ousmane diouf ma lay ngi tok ci sama bir nek mo ne ñu waxtaan ba agal ba nako bu ko serigne bi woyelé rek ndax ñun benn kilifa lañ am moy cheikh ibrahim mohammed nasir mu ne ma tolli la ci lenn ñun ñepp mo ñu wootu ci kër cheikh nasir ndax amu daralum ñi xaaré lepp lu am def nako ci kër cheikh nasir ñun lepp lu am faja nañ ko suñ soxla mu ne ma kenn melut ne jëm ci tok kon yeen li ngeen wax moy deug ligéy bi naka ngi ni commencé wul tay da du jeex tay am nañ ay nit ñu ngeen fi fekkon tay nekkatuñ fi ñi ngey tuddu sen tour ndax neexma ki soko waxe da nga tuddu ay goor yalla yu mag yo xamni tay dundatuñ waye da nga tuddu ay jigen yu sel ño xamni ni dundatuñ waye sen ku dekk sen becc ak yeb joxon nañ ko neexma waye faju nek reccu wuñ fa sen njabot kiñ baye fi ño ñuy reccu wuñ and ak ku mat rek mo wor ki mat moy kan moy cheikh mohammed nasir ibrahim wax ci jorul guddal wattay bi yagna allahumma salli ala sayyidina muhammad sallam bi jahi barham abdullah tiyani mom mo jeex ci sama mohammed nasir mohammed bi nga xamne bu waxe bu yagge sax bo sagane bu xol bi degeerul lo ronko ni dina ron fum ne ni nak ñu ngey jël imam abdallah ismail ba fi arab yi jëw lak sax fu melni yalla ak sama mohammed nasir parce que man ma ngey fatale ko amna ben xarit ci buñu daan wax daniel kenny mune ma kep ku romban fi jommi tuwako la way li fi newon ci jian lepp lu fi newon ci tabagi lu ni ragal bu la nexe fanan fi bourset fi la tarbiya mak alaj keba ma fi gëna ragal waju juma ji la rafa fi bourset bo xama sa fuma ni ñu jox kaddu gi nak ki nga xamne momit moy suñu imam yama sank la fuma ni neegam bi mako sanji bo ma la tok ci kaw yor suma tanki jël kaddu gi jox ko ay rahman rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammad sallallahu alaihi wasallam يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المهدر ولتأتف بنظرة تأتي لنا بزفر بهمة صاحب الوقت والفيض والطريق والحقيقة مولانا الحاج إبراهيم رضي الله تعالى عنه وارضاه الحمد لله نيب نيو الحمد لله رب العالمين نيغي نوي سيرين بي شيخ باي محمد نزير إبراهيم نياس دي نيو كوميتي بي تي نيتال شيخ مباي درامي تمسير جوب يوسف جاخاتي تيجان تام اك امام يفي نيكك goor ñi jigen ñi ñep ñu ngi leen di nuyu di leen welcome di leen wax bismillah di leen wax marhaban ahlan wa sahlan lolu kaddu gi wa senegal yeb ñu ne fuñ ko ñeeké deg marhaban ahlan wa sahlan moy medinatul medina bayñas comme li nga wax ku lak arab te mu neex na gërem cheikh oumar nazir waaw lolu cheikh oumar nazir bako bay santé ligéyam bi lolu la ko ñaanalon mu ne ko yaag may tek ligéy deg mu ne ko waaw mu ne way garantil mané dana soti mu ne ko nazir yow lo commencé dana bax dana soti mune ko yang may jele ci sama njang pour ma am diplome ñibi senegal ku bu kuy woné diplome ma woné diplome legi suma dem bi lumay wax mune na zero bu ñepp woné sen diplome nga woné ma may sa diplome defena cheikh ibrahim fu nekk diplome am defena de nga raw ñepp te koku moy cheikh mohammed nazir ibrahim koku na ngeen ñew ci khalifam koku ngeen ñew ci domam koku ngeen ñew ci ki nga xamne def ko tan mu tuddé ko bayam comme ni cheikh yusuf jaxate waxé mune bako bako bayne tudena ko muhammadul mustafa muneko mo dal di taxaw ne tek muneko naziru li nga bëgg dana ñew yakana li mu bëgg ñew na han te gis nga yalla dafa am hikma de te baytam lu muy def daf ko xam te cheikh mohammed nizam liko cheikh mohammed nazir liko may ci bay moy dafa cheikh mohammed nazir muhtad musta doxé ci bayñas ne dom la lim doon doxé ci bay moy ne talibé la lool la doon doxé talibé ndax da doon mune mom ci bopam mom cheikh oumar nazir ci bopam mune bu doon ñepp di dajé sax ñew ci bayyi diko wa defal ma nang defal nangal bu oumar nazir ne ci ruk ne ni mu ngey ñew mune ko naziru demal dal na la o mu dal diko fa génné ci sasi mune ko demal mune ndax lam ko chargé
bu fekkonté né dubbu na ci yenen yu bari lam ko sarté du mat ndax bam koy sarté ligéy mahad bo ñeppang fi waye Cheikh Nazir la dal di jël mune bes ubi école dafa jot ubi école mu defana moy 1974 mu ñew mu ne ko bayyi dama ubiti école bi jonne dama bëggon nga dimbalé ma ci juroom ñaari jooné pour ma dem jëndu furniture comme koy ubi usku rek mu ne bayina tek ba yag mu ne ko Naziru dawal ci Serigne Aliou Cissé dina la jox bay mu ne ma jog waxu fekk Serigne Aliou fumu sugonone ci lalam bi mu ne Naziru lu xew mu ne ko bayama yoni mu ne ko lan mu ne nga jox ma juroom ñaari jooné ma ubi école bi mu ne Serigne Aliou Cissé dal di koto jog tok mu dal di genné ñenti jooné mu ne ko Naziru mu ne ko na mu ne gis nga ñenti jooné yi mu ne commencement sa dépassu bay bi la juroom ñaari jooné la matagut mu ne ko légui nak mu ne nga séti fenel mu ne sa way cha ba né beurët jog musta ragal dara nak Cheikh Nazir musta ragal dara gis nga fi ngay wax ni ay jani ak ci lañ fi ray fi ñun dañ fi doon tok ñu dégg fas buy daw té do ko gis da nga dégg carpat wallo bi mu na keleng té do gis dara bu ko défé aw say non hé una ka sey ñe taharaku dé ñu ne ñu amna lu yëngatu dé wayé la yëngatu do ko gis wala ciari tabagi daan na yëngatu ba nga gis ñermant safara melni ay ñermant yu tak ca kaw mu yëngatu ba nga fone comme xalé bu yegg ci mango bu ñor pour yëngal ko mango yorot nga dégg tabagi di yëngatu nonu bu ko défé ñun ñepp dañuy né tak bu ko défé sëriñ bi jog naan ah dara fi lepp lu fi yak rek gënë nako ko ko mo Cheikh Nazir bañu redd juma ji dafa ne juma lay tabax bam commencé redd ne taret départ rek am ko ne eh gan ak juma ci mo na serigne bi dal di gestu mu ne ko man naam yow do ko fekke te ko fekke ko te lolou ñepp ko koy doon waxal diw lim wax mu ne ko yow ya ko dul fekke waye fi gan dana fi sampu juma yakarna sampu na kon nak lolou bu ngeen gisé lolou tarikh moy dekkali tarikh waaw té nak li ngeen def moy lolou seen mag yi def nañ seen wal bay nañ seen war rafet na dem na agna yeen itamin al fok ngeen def dara waye nak li ngeen def ni du yeen de bay moy def ci yeen ba legi du yeen wa ubrizulil jilil jadid misalan la bay wax mune generation bi ñew ñom lay préparer defar len ba elek fu way naw ci peenu rek dana am jattige legi europe fo dem da nga fekk jattige bu fa nek té bayako former bayako defar waw benn aw sa def na tax bay ñaanam waxam dafa graw bay bamuy woyam muy mujju yi bel jom la tok mu ne dama bëgg woy yo xamne yaakarna duma woyar yu mel nonu mu ne bi belgique ka yow man suma yow man ta jawula aw sax mu ne bi bay tuddé belgique mu ne belgique fila tukki sama woy yu yëkëti ko nak te kenn dootu ko daané mu ne ci la waji ne belgique mi dana nek dara ci europe légui moy heart of europe yépp bala ñoo wax dara ñu dem belgique aw sa mu ne bay mo tax lo serigne mo waral lo waw kon nga xamne waxi bay du tiaxan bay nak ñi nga xamne ñom la fi bay nak ñoo ñoy bay ki tay cheikh manazir ko bëgg soxla bo ñewé ci bay nga fi fek bay nak mom ki ngeen japp nak ku jara japp la ku yaru la ku mandu la ku nopi la lo ko dugalu du ci dugg lu mu xamut du ci dugg lo xamne gisut ci yalla gisut ci yonenti bi gisut ci baye boko ci jeme dugalit du ci duggu ma sha Allah la lay wax rek demal xamna ne djubut bu la rusé wax ne li djubu nangout dalay baye nga dem du ci duggu te tabena serigne bi tabela lum am mom ñepp ko bok sédé la ci ay rakam ñoo taxaw ñu ne ma imam ñun dañoo am mag jo xamne bu mat la mag jo xamne buñu yërem la mag jo xamne buñu dimbalé la mag jo xamne buñu bëgg la mag jo xamne bañalé ñu dara mag jo xamne lam ñu défal sax suñu bay man na am daaw ñu ko défal sax té mom mu ngi taxaw di ñu ko défal lu mu am ñoko mom luñ ko laaj mu jox ñu lolu ay rakam ñoko sédé rakam yu goor yi rakam yu jigéen yi ñepp sédé nañ lolu magam yi jigéen itam sédé nañ lolu kon lolu fi ngeen japp mom ngeen wara japp bay mamam nak mo ne tam masak bi azyali nabi mutabian mazahibahu wal muhdathatu falala fatughnika an dusturi kurzin wa khalidin wa tughnika an jonin yarumu mahala mo ne boy japp jappal ci kuma ta japp boy ngebandiku bum go xamne du dog
baye nak mune boom gudul dog nak moy boom yonenti bi kuy japp jappal ci lafal yonenti bi su boba dana la doy lepp ki nak kuy japp ci baytam jappal ci baye walu baye fo xamne du dog way defena ku ñew ci cheikh baye ibrahim mi nga japp ci mom defena japp nga ci baye ndax bayam ñass la sante yaam ñass la sante kon lolu yalla len may sans bobu way nekul ne yeen yena ko defal sen bop nit ki dana gis nit ki dana ñaan ba sonu way day fekke mom boba agagu ci ñaanu kayba legi nak ex ngeen ñu ngeen ci ñaanu kayba fi imam hasan ñew na fekke fi cheikh mohammed nazir mu dal ñu waan mu ne yeen gambi rawatena yeen neema mu ne li ngeen am worna ba sonu way gisuma ken ku am lolu ñu ne ko lu xew mu ne ko bu seyri dafa am lu mu wax bu seyri moy wakayenti bu mag bi nga xamne bamne kayfa tarqa ruqyakal anbiya mune kawtef ci yonenti bi di woy woy bi bay defir ci gamu xam ngeen ko bam tade ba gud rek mune yonenti be ko feñu ñew nako yaw naka ngay tebe rek nga tuduma te tuddo samay mam nek ma wara woy ba samay mam tangor nga sok ma dugg bam ñibe ci la woy burda mune amin tazakkurin jiranin bi di salamin kon baña mune ñu woy kat yi ñeuk yeb li len dal man cheikh ibrahima musul ma dal motax mu ñew mu ni nuruhu awwalul wujudi wujudan fo wa aslu usuli wal anjali mom ca leer gala dalé kon baye nga xamné du nitu chaaxan du nitu ordinaire ci imam hasan mu ne yalla yalla dol di doli leeram mu ne bu seeni mom mo ne ki yalla gëna bëgg wala ki gëna téxé ci dooma adama yi moy ki tok dégg ne amna ku amna waajo xamné yalla baxal nako yalla may ko yobbal ak seri ca ba mu dem séti koka koka baxal ko ca mbaxam ba baña stafam tok mune bu seyru de dafa djum mune ki gëna taxé ci nit ñi moy ki nga am dafa tok négam tok dekkam tok plaasam yalla baxal nit koku waxu bañu fekk ci ko fam dekk mu baxal ko mune yeen neema lol ngeenam ni ngeen tok rek cheikh mohammed leen di jalañ xamulen lu ko isi yeen ni da ngeen di xatir sax waye xamulen lan mako fi isi waw isi bobu mu ñew nak moy pour défar leen ñepp ci lañuy défar képp ku fi tok rek ci cheikh mohammed leen nga défar défar na ñepp ba défar picci naw ci neema sax cheikh mohammed leen def leen défar waaw taxaw na fi gay na ko naziru amuñ ndox mune ndox dana ñew lolu jaxaluma yu taxaw mi ne courant amut mune courant dana ñew ba leer nañ xawma sama kanam xawma sama gannaaw waye da ngeen leer lu ba doyal ba bu len nexé sax ngeen di seddel leeray te lolu yep yalla def nako kon nak bu fekke tane lolu amna te nazir momu fekkul len won fi won ngeen ñew ci domam bi nga xamne mom teewé nako ngeen ñew ci mom mu ngi melni cheikh mohammed nazir ngeen japp ki ku japp ci mo cheikh mohammed nazir nga japp ku japp ci mo nazir ci bayñas nga japp waaw lolu mom sédel lolu mom garantina té yalla dina len ko défal té da ngeen ko yek ci sen bop da ngeen ko yek ci sen jëm yek ko ci sen yaram yek ko ci sen soloway yek ko ci sen place yek ko tam ci sen liggey hatta yek ko ci sen njobot bayñas ken du ko jam nga nané bayñas rek dang koy lebal dërëm mu fay la jullé koku cheikh ibrahim mom moko man kon nak jappu len té bu len bayyi gor gorlu len gor dem len rek ndax bayñas mo raw ñep mu ne ña fajaré won jot na len ña gontu duñ ma gis ku jot ñi fajaré won ku gontu dang la gis han mu ne gor yalla bu ñu rewante ma nga ca kanam may samp di sempité ken du wax bayñas rek mo doon jog fi moy serigne bu doon jog fi ne président nangam falajum koku dagal ku ticket mu dem séti ko té bam fi jogé lool yépp batay njobotam ñoy am lool lu fi lañ tok ñene cheikh amadou diane serigne ya jami invité nako pour mu ñew fété juroom fukki at yi gambia am té bañ koy def bu ñëk baye ñewon ñu défaat ko tam ki dal di ñew dañ défaat benen baye mi dana ñew té loolu yalla baye ñes mo ñu ko garantil waaw kon nak ñu ngi sant yalla mi nga xamni mo ñu boole ci kurel yoyu yalla nañ ñu dim yalla dimbalé yalla nañ yalla taxaw yalla nañ yalla defal dam té serigne bi yalla ko fi yalla yagal ci anam ak wër ak ham ham ak man man ak xam xam yalla amna ko man ko yalla ko yalla def ba fu ngeen joge ñew rek ngeen fekk ko fi fekk ñu fi ñun tamin yalla ñu yalla defal lolu ay xalé ngeen yalla leen yalla def ay mak yalla dimbalé leen yalla taxaw leen wax deug yalla ni ngeen joge ak ni ngeen taxawé ak tank yi ngeen joge tank yo xamne tank yu ku yalla dimbal rek moko mëna def ndax ñaata xalé ñoo fi nek ñaata mbolo ñoo fi nek way ñu ngi jublu ci leneen ñu ngi nek ci leneen kon xam nga yeen outé ngeen ak ñooñu yeen da ngeen xam seen bop ku xam sa bop nak da nga xam sa borom ku xam sa borom da nga noppulu yeen xam ngeen seen bop xam seen borom motax ngeen mëna ñew ci ki defar nit ñi defar xol yi
tuba bi ak docteur ñoy opérer xol yi ak sisu waye cheikh ibrahim moy jakar la yow opérer la seram du necc dara du xew te dina la défar ba nga défaru kon yalla ñu yalla dimbalé défal ni jamm waye ñu ngi lay gëreem ñu ngi lay sante di ñaan comité bi yépp di ngi leen ñaaral jamm allahumma salli ala sayidina muhammadin sallam touri ket jarga da na la ko wax ci touri ñun ñepp fi deug la nit da na niru nirul sa bay ci cholin ci waxin ci jofin ci kaddu ak lu ne way len lañ ma da am ci mom may doomi khutbu te lolu yow yow mi la ñepp ngi ni tok jakarlo ak yow haajo yi bari nañ dama ko daan wax mané bay ñess buñ suñu generation ak ñi fété souf suñ féké xon bay lepp lo xamne nit ñi lu lañ nam ci bay fokk na ne da fay wut secteur sax su yagge bop bi du ko mëna jël ndik soxla yu bari way fagn na soxla yi ñooña fajal ñu ñun suñ soxla dama la jox ben exemple rek ci ben khalifa bu dekk fi ci neema fi lañ tok ci tabagi muy ko netali ci nit ñi nga xamé ne talibé bay ni mo cër bi mu jox bay ak su nek su ko bay ni xujji ni muy def moy alaaji mbay cham mu ne dafa gënt bay yëkëti bouteel bu wéx ne ko mbay am mune wallahi mune fi la départ dem medina taxaw di xaar be xam yoon jakarlok bay bama bayina xoji beuri na la mbay no tuddi mune mbay lula indi mune ko ñaaral mo dem fatte na sa mon ko wax sa butel ñu nak dañ rombu domaine bobu domaine bi dañ rombu ko moy yakar giñ am ci sa mam matar ak sa bay cede yeb ñi fi joto wax fi tay firndel nañ ko ci ba sa bay fado ci sahir la alaji abdoulay wax la papa dan wax la papa cheikh wax ak la imam hassan wax way lolit cede nañ ko fi ci gamu yi nga xamne xamone na fi ci jox sen jamono alaji abdoulay kero bam taxawé fi 1998 bi set bi sa bay fado lam ñeeka woné wax ci mbolom yeb cede ko moy lepp lo xamne xalé medina yang ko yëngatu musu ci gis bay ci lo xamne du lu xalu da yoon lolu alaji abdoulay wax nako seigne adi wax nako papa ki wax nako kep ko xamne gamona fi wala tok fi cheikh tidiane wax nako ci hotel bi ci mujji daw rek papa makke ñuko wax ni nga xamne mom la melone ak njobor gi niñ mel ak fiñ la tek kon nak yaakar joju ñu xam seigne bi amna ño xamne dañuy xey di dem tol wacc amna ño xamne seen tol yi moy
mécanicien amna ño xamné sen tool yi moy bureau ba amna ño xamné sen tool yi moy business ak lepp lu ñoo yëngatu ñen ci biir ak ñi na ci biti ñepp ño jotaay am jotaay bi amna ño xamné sen tool yi moy sen kurus li ala yusufa jaxate wax kon nak leel yeb jël nañ ko gannaaw buñ ko joxe yalla ak yonent bi ak say mam ak say bay tek ko ci sa loxo jamono bi nakarina ñu ngi ci wall crisis bo xamne economic crisis jamu nga ñaanal ñuko yok nga ñaanal ñuko lepp lo xamne luy jeriñ talibé nga ñaanal ñuko kon nak jël nañ kaddu gi jël yaaka am nañ yaakar bobu ci yow xam nañ ne bo ñu ñaanalé dana nangu parce que yaakar joju sa mam def nako ci yow buntu cede yew woné nañ ko fi kon nak sëriñ bi ñu ngi talal suñu loxo ñu lay jox kaddu gi nga adresse say talibé ñaanal say talibé so gisé nigérien yi ñom naxon ñu dañ daan daw ci juma ja naan baye wori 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 way ñu ni lepp luñ ko mësa diso yomb na parce que njawara ak fu yeb dañ daan dox di dem baye wor way lañ bëgg fu melni bo gomé sa auto yobul medina way sëriñ bi nak soxla yi lañ bëgg mu faju ak fadda bu mëna do ñu la yaakar nañ la ci ñu koy téwal nak ci suñuy téw téw jëbël la ko ci say téw téw kon nak sëriñ bi kaddu gango mbolo mi serigne bi mina ñun ñep nañ bokk wa alhamdulillah rabbil alamin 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 ñi ngi sant yalla ci mbolem xaju ciantam yi ñent mune ñi ngi sant yalla ci mbolem xaju ciant yi ñent ñu ko moolana cheikh ibrahim ñu soxé né ciant yalla ñent xaj la muné ko muné baye maulana cheikh l'islam bu ko waxan dafa wax né xaj tant yi ñent la hamdul qadim lil qadim muné hamdul qadim lil qadim muy tant ak yalla ñeal bopom muné tant ak yalla ñeal bopom wa hamdul hadith lil qadim wa hamdul hadith lil qadim muy tiant ak jambi dem ci yalla muy tiant ak jambi dem ci yalla wa hamdul qadim lil qadim wa qam wa hamdul qadim lil hadith muna wa hamdul qadim lil hadith mom itam muy tiant ak yalla dem ci jambi muy tiant gu baye ko ci yalla dem ci jambi nako ni'mal abdu innahu awabun muna ni'mal abdu innahu awabun wa hamdul hadith lil hadith muna wa hamdul hadith lil hadith muy tiant ak jambi dem ci morom jam muy tiant gu baye ko ci jambi dem ci morom jambi sula defale teranga defal lu bax muna sula jambi mor so morom jam defale lu teranga defal lu bax nga sant ko muna nga sant ko bayne ñent yoy yep nak nek na di ñeexal yalla muna ñent tiant yu tuddu fi yep muna bay muna ñeal na yalla ndax dara nek fi lu dud yalla muna dara nek fi lu dud yalla kon li ñu ñëk ubé suñu jotaay bi moy alhamdullilah mune bon li ñu ñëk ci ubé suñu jotaay bi moy alhamdullilah gannaaw biñu santé yalla mune gannaaw buñu santé yalla ngi julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ngi julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam niko taralé suñu jotaay bi mune ñiko taralé suñu jotaay bi ni julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam mune julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam nganeel yi ci nek bari na mune nganeel yi nek bari na lol suñ togon fi diko lim be ila yawmiddin du jeex mune suñ nekkon diko lim fi be ila yawmiddin du jeex yaronte bi daf ñu wax ci hadith ne mune yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax ci hadith ne na ngeen di taral seen jotaay ci julli ci man yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam mune na ngeen di taralé seen jotaay bi ci julli ci man yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ndax julli ngeen julli ci man mune ndax julli gi ngeen julli ci man leer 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 la ci yeen yawmul qiyamati mune julli gogu leer la ci yeen yawmul qiyamati inna salatakum alayya nurun alaykum yawmul qiyamati mune seen julli ci man leer la ci yeen elek yawmul qiyamati waxuma yawmul qiyamati rek wante leer la ci ñun fi ci adina mune waxul yawmul qiyamah rek am ci waye leer la fi ci adina itam ak elek ci alakhirah ak elek ci alakhirah on leer gogu yalla ñu ci yalla boole ñu mune leer gogu yeenu ci yalla boole amin gannaaw bi sante yalla julli ci yonentu bi mune gannaaw bi sante yalla julli ci yonentu bi ñu leen di nuyo bi gën ci nuyo yi mune ñu leen di nuyo ñu leen di nuyu nuyu bu gën ci nuyo yi moy nuyo l'islam muy nuyo islam di nuyo wa aljanna muy nuyo wa aljanna
موي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته موي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته نيو بيغا خامني من نيو بيغا خامني مولانا الشيخ ابراهيم نياس رضي الله تعالى عنه مولانا الشيخ ابراهيم نياس رضي الله تعالى عنه ني واخني موي نيو بي خامني دا فا بوله نياتي بات من موي نيو بيغا خامني دا فا بوله نياتي بات موي جامو mo mbolé ci jamm moy jamm moy jamm ak yermane ak yermande ak barké ak barké ñu ñaan yalla ñetti yalla ñu ko yalla defal ñun ñëpp mo ñu ngi ñaan yalla ñu ko yalla defal ñun ñëpp defal ñuko suñu bop defal ñuko suñu bop defal ñuko suñu njabot defal ñuko suñu njabot defal ñuko suñu yëngatu defal ñuko suñu yëngatu defal ñuko suñu dal defal suñu dal itam ma ngi nuyu dairatu khuddamul fayda mune mo ngi nuyu dairatu khuddamul fayda khuddamul fayda ma ngi len ni nuyu khuddamul fayda khuddamul sahibul fayda khuddamul sahibul fayda ma ngi len ni nuyu mune mo ngi len nuyu ci sama tour mune ci touram ak ci touri mbollem njabot cheikh mohammed nazir ibrahim nias ak ci touri mbollem njabot maulana cheikh mohammed nazir ibrahim nias ak ci touri mbollem wa neema ak ci touri mbollem wa neema ak ci touri comité bi nga xamne ak ci touri comité bi nga xamne ñom ñoo fi nekkon ak cheikh mohammed nazir ñoo fi nekkon ak cheikh mohammed nazir and ak mom and go xamne yalla rek tax ando nak mom and go xamne yalla rek tax ñu ngi leen di nuyu mëna ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di tatagal ñu ngi leen di tatagal di leen di wax bismillah di leen wax na bismillah dal leen ak jamm dal leen ak jamm kër gi seen kër la kër gi seen kër la dëkk bi seen dëkk la dëkk bi itam seen dëkk la hadra bi seen hadra hadra bi itam seen ab hadra la ñu ngi ci sant yalla bu baax ci seen teway fi ren mu ne seen teway bi ci ren ji ñu ngi ci sant yalla teewon nañ fi at yi passé mu ne at yi passé teewon nañ fi teew fi ren ñu delu teewat fi ren yalla nañ fi teew dewen teew fi ay deweni dewen yalla nañ fi teew dewen teew fi deweni dewen ay at yu bari ya rabbi te bu kenn manki te boba yalla bu kenn manki ya rabbi te kenn ku nek ci ni yalla na gis yokuti ak ndorlal mon ak su boba itam ku nek ci ñun rek yalla na gis ak yokuti ci bopam ci xanam yep ci anam yep ya rabbi ci zahir ak ci batin ci zahir ak ci batin ya rabbi li limi tektale mon ak li limuy tektale suñ jotaay bi tay suñ jotaay bi tay ne hando ci yalla rek mom moy deug mon han ne hando ci yalla rek da moy deug hando budud yalla mune hando budud yalla la ngay mujjo wax rek moy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mune la ngay mujjo wax rek moy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa nak ñun suñu hando mune way suñu hando cheikh ibrahim nias mune cheikh ibrahim nias mune suñu hando ci yalla rek la suñu hando dal ci yalla rek la motax alhamdulillahi rabbil alamin rek lañuy wax motax fo fek ndajem bay rek alhamdulillahi rabbil alamin rek lañuy wax ñew ngeen tay mune ñew ngeen tay jaar fam bayyi ak mam yi jaaroon na ngeen jaar fa bayyi ak mam yi daan jaar haw ci tank yoy nonu mu na ngeen aw ci tank yoy nonu roy roy len ci lañ nekkon roy it ci lañ la ngeen nekkon ngeen roy len ci lola te nit ki so roy ci nit ki nanga roy ci mom nanga roy ci mom lu bax mu ne te nit ki nak so roy ci mom nanga fexé roy ci mom lu bax roy lu bax la muna roy de lu bax la ndax way kat def ne tashabbahu illam takunu mislahum fa in tashabbahu birijali falah munen nangen roy muna nangen roy way kat bi dafa wax ne nangen roy bu don meme bu fekke ne menul len ni ñom mune sax même su fekke sax melu ne ni ñom roy na ngeen len roy ci lañ nekkon mune na ngeen len roy ci lañ nekkon ndax boy roy di roy
goor yalla yi mané ndax so yoré di roy ay goor yalla yi ñi nga xamné dañu jëlon seen lepp dembu jox ko yalla ñi nga xamné dañ joxon seen lepp jox seen jëlon seen lepp jox ko yalla mune roy gogu nga leen roy lam lay jural ëlëk mom mok ak texé rek mune roy gogu nga leen roy lam la jural ëlëk rek moy texé rek kon yeen li ngeen roy ni mune bon yeen li ngeen roy ni roy ko ci baye roy ko ci baye roy ko ci mam yi roy ko ci mam yi yalla na leen defal ak texé mune roy gogu yen len ko yalla defal mu nek ab taxé amin yalla ci adina ak ci alakhirah ci adina bi ak ëlëk ci alakhirah yalla defal len muy te taxé ci sen lepp mune yalla nek president lepp ya rabbi ñew ngeen fi tay mune ñew ngeen fi tay fekk fi soldar yi nga xamne mune bu ngeen ñewé ngeen fekk fi soldar yi nga xamne ñoo jaayante won dembu ak borom hadrabi ñoo jaayante won demb ak borom hadrabi muy cheikh mohammed nadir muy cheikh mohammed nadir nga xamne hadrabi nga xamne hadrabi ci lim ko tabaxé ci liñ ko tabaxé moy ci ragal yalla rek moy ragal yalla rek lañ ko tabaxé ussisa bit taqwa mune dañ ko sos ci ragal yalla wante sosu ko ngir leneen waye sosu ko ngir leneen sosu ko ngir tiaxan sosu ko ngir tiaxan wan lim ko sos yalla rek tax mu sos ko way lim ko li tax mu sos ko yalla ay kesse rek la yalla rek tax mu sos ko bari nañu sos muna bari nañu sos wante lañ sos wante lañ sos lamay mujjé muna lamay mujjé mom moy né bo démé do fa fekk dara muna bo démé do fekk dara ak pandax rek lay nek té du dem fenn té itam du dem fenn ndax tabaxuñ ko ci ragal yalla mune lutax dañ ko tabaxut ci ragal yalla motax wante fi mune way fi ki koy tabax bam koy tabax ki koy tabax bam koy tabax taqwa allah rek mom motax mu def ko mune ci ragal yalla rek taxawon mu tabax ko kon nak ku fi ñew tay motax ku fi ñew tay lo fi def lepp lo fi def bo fi defé lu bax so fi defé lu bax lu bax ngay gis mune lu bax rek ngay gis so fi defé safane bi so fi defé safane nak ومن اساء فعليها مونے كيب كو ديف لو نياو ريك سا بوب ريك سي سي كو لا ديلو وات يو ني نيو سردار ييغا خامن ني ديمب نيو نيكون اك شيخ محمد نذير مونے ني توك ني نيو نيكون اك شيخ محمد نذير نيك سردار تي كانامم جيل سين ليپ جوخ كو جيل سين ليپ جوخ كو سين جيم سين جيم سين حلال سين حلال سين دوله سين دوله سين خام خام سين خام خام جخكو شيخ محمد نذير ييكيتي ليب جخكو سي محمد نذير تا يالا ريك تاخ تا يالا ريك تاخون موم تيمين موميت سي محمد نذير مو جيل ليبام جخ لين مو جيل ليبام جخ لين تا يالا ريك تاخ تا يالا ريك تاخ نيوم غيسون سي موم لودو دي يالا نيوم موم غيسون نيوم غيسون سي موم دارا لودو دي يالا موم تيمين غيسوت سي نيوم لودو دي يالا موميتام غيسوت سي موم سي نيوم دارا لودو دي يالا وانول لين لودو دي يالا وانول لين لين لودو دي يالا ريك وانول لين ني واخول لين مان ماي شيخ نذير وانول لين ناصح ماي شيخ محمد نذير ليم لين وان ليم لين وان موم موي يالا موي يالا ndax yalla rek fi nek ndax yalla ral mo fi nek dara nek fi ludul mom dara nek fi ludul yalla mu won len mu won len ne nit ki soy hand ak mom ne nit ki soy hand ak mom na nga hand ak mom ngir yalla na nga hand ak mom ngir yalla soy nek ak mom na nga nek ak mom ngir yalla na nga nek ak mom ngir yalla lepp loy def ak mom na nga def ak mom ngir yalla na nga def ak mom ngir yalla alhamdulillah ñom ñu nek ci lolu jaayante gën jaayante won ñu nek ci lolu ba légui ñu ngi ci delu wuñ gannaaw sonnuñ yokki wuñ lepp lañ nekkon dembu tay dañ ka gëna yokku lepp luñ nekkon dembu tay dañ ko yokku ba alhamdulillah ba neema aksi fi tay ba ligey bi aksi fi tay ba alhamdulillah li ci feñ yep dal di ñew feñ ci tay kon yeen tay yeen khudamul fayda lima leen di ñëk begalé mom moy ne modi ne yalla cheikh mohammed nazir gërëm na leen gërëm na seen mbolo mune na lam leen ñëkke bégalé moy yalla cheikh mohammed nazir gërëm na leen gërëm na seen mbolo mu leen koy sérel bës niki tay
na ngeen wax alhamdullilah mune na ngeen wax alhamdullilah lutax ma lutax ma ne ci gëreem na leen lutax mune gëreem na leen ndax ñi nekkoon ak mom dembo ndax ñi nekkoon ak cheikh mohammed nazir dembo jox ko seen lepp jox ko seen lepp mu gëreem leen mu gëreem leen tay yeen ngeen ñew ngeen fekk leen fi fekk ñoñu do andon ak cheikh mohammed nazir dembo lo rek doyna tekta mune lolu tektal la ne yeen cheikh mohammed nazir gëreem na leen bu fekkone li amut mune su fekkone li amut kon dana wax ni cheikh mohammed nazir ci gëreemut mune fekkone mën na wax ne cheikh mohammed nazir gëreemut wa nak alhamdullilah way nak alhamdullilah cheikh mohammed nazir gëreem na leen gëreem na seen mbolo gëreem na seen liggey cheikh mohammed nazir gëreem na seen mbolo way gëreem na itam seen liggey kon wax leen alhamdullilah li yep nak su mune am tay lepp cheikh mohammed nazir la lepp mune cheikh mohammed nazir la ku fi mune am tay teranga tay jëm cheikh mohammed nazir jëm cheikh mohammed nazir la man suma fi mune ñew bay am li mune su fi mane ñew bay am li cheikh mohammed nazir la cheikh mohammed nazir la jëm cheikh mohammed nazir la jëm cheikh mohammed nazir la mom motax ma am li tay mune motax mu am li tay moko liggey ndax dafa jëlone leppam mu jox ko yalla mune ndax cheikh mohammed nazir dafa jëlone leppam jox ko yalla amul benn sik sak ci xolu dara daj na fi lu nek ñun legi dañuy no sax ñew teud rek ay ventilateur dañuy uppu climatiseur dañuy uppu ñuy nan ndox mu sedd di egg ci auto yi neex luñ bëgg am ko mu ñëw fekk suñu ya ndey jank barkat dem rek mi may netalel mune ya ndey jank barkat dem rek mu koy netalel mune amna benn bes bo xamne mune ñom kérok fi ak cheikh mohammed nazir mune liñ añé moy naaja xawma banga mune banga lañ baxar rek te ko ci bol bi mom ak cheikh mohammed nazir mune biñ lekke ba paré mom ak yaami sek ak yenen mère yi fi nekkon mune ñu dem bokkatu fele tok mune cheikh mohammed nazir ñew na len muñ len ñepp danañ len fekk ci ndax lolu amut akañ alhamdullilah kon li suy am tay cheikh mohammed nazir lañuy gëreem moko liggey moko liggeyal yalla moko lebal yalla yalla fay ko mune mom de da fay wax ne tay lu mu mën ta am ci kaw suuf barke cheikh mohammed nazir la muy fi gambie muy senegal muy mauritanie muy nigeria ba angleterre europe fu mu mën ta doon rek ndax buñ ne bay ne domi cheikh mohammed nazir ñep djublu ci mom lolou dafa am lutax jëm cheikh mohammed nazir rek la mune du dara lu jëm cheikh mohammed nazir alhamdullilah maangi gëreem cheikh mohammed nazir maangi gëreem cheikh mohammed nazir di gëreem mbolom mi yépp xam leen ne fi ku fi def bo fi defé benn wallahi da nga gis benn bobu nga def yalla dana la ko soppar njil mu nek fukku fi ku fi def lepp lo fi def ci lu bax lu bax lolu yalla dana la ko fulandil ba nga tek ci sa bot kon yeen khudamul fayda waxon na len ko daw wax len ko at yi passé yep man len bu len tit bu len ragal yeen wax ngeen ko gisulen
باي شيخ محمد نزير مون يين دي غيسولن باي شيخ محمد نزير يين لي نين غيس مون يين لي نين غيس موي شيخ ابراهيم نياس موي شيخ ابراهيم نياس رانغي غيس تا لولو نين غيس موم موي دغ مون تا لولو نين غيس داك موي دغ ناك موم موي لي خام موي لي خام يتام ناك تا باي مومو مون تا باي مومو كيب كوكو ديفال كيب كوكو ديفال باي دافني باي دافني ñima liggeyal ñima liggeyal ñima xidmal ñima xidmal nalu nalu la wax am nañ mune nalu daf moy am nañ kon yeen gem leen ne am ngeen li ngeen bëgg mune bon gem leen ne oud ak li ngeen bëggoon am ngeen ko yeen ñu fi tok ñep yeen ñu tok yeb gem leen ne li ngeen bëgg am ngeen ko gem leen la ngeen bëgg am ngeen ko ndax baye moko garantie ndax baye moy ki nga xamne moko garantie te baye fi nek te baye rek fi nek mo fi nekkone dembu mo fi nekkone dembu mo fi nek tay mo fi nek tay mo fi nek ba ilal abad mo fi nek ba ilal abad sen halal mom ngeen ko jox mom ngeen ko jox fi ku fi def cheikh mohammed nazir boko defale cheikh mohammed nazir boko defale cheikh ibrahim nias nga defal cheikh ibrahim nias nga defal ndax mom leppam bayila ndax mom leppam bayila leppam bayila ko jox soxlaalul bopam dara soxlaalul bopam dara bam joxe baye leppam yalla jox ko lepp lu mbeug yalla jox ko lepp lu mbeug alhamdulillah kon yi mang leni wax na len sen aajo yi ngeen fi teewal sen soxla yi ngeen fi teewal ak li ngeen ko wax ngen te ngen ko sama loxo ngen te ngen ko ci loxo man garantie ne sen haaju yep faju na mune mom garantie na sen haaju faju na te fu leer la ko tek mune fu leer la ko tek te dewen nak bala ñuy dajje ñu gis ku gisul rek xamal ni ci yow mune ci mom li ci fu garantie rek ki yow miñ garantie ku gisul rek xamal ni ci yow la wa man mako garantie mune mom moko garantie bu fekke ni li ngay oté ci deug la ci yow su fekke li ngay oté deug ci yow la bala ñu jotté ci jotaay bi sa ciakutef yalla jox la alhamdulillah mang leni geureum mang leni sante mang leni ñaanal yalla ay ndaw ngeen yalla len yalla taxaw len yalla dimbalé len yalla jappalé len yalla agalé len fa ngeen bëgg ag yalla jox len halal jo xamne du jeex mukk fa ngeen tibbé yalla bu mu jeex ya rab fa ngeen tibbé yalla bu mu jeex ya rab Té inshallah du jeex. Ndax yéen ngoy ci lebal yalla. Ndax la fa ngeen tibé yéen ngay jël fofu di lebal yalla. Té yalla kuko lebal. Ben. Mu fay la fuk. Kon yéen fay bi da ngeen ci tek seen bëtt. Yalla bu kenn manké. Ya rabbi. Lolu mang leen koy ñaanal. Ñi ngi gëreum. Ñi ngi sante. Kontaan na bu baax. Sen mbolo mu tedd mi ngeen hando te yalla rek tax jappante te yalla rek tax dimbalante te yalla rek tax di dajale sen alal te yalla rek tax ngeen ñew fi neema ngeen tan neema hadra maulana cheikh mohammed nazir muy hadra cheikh ibrahim nias ngeen def ko fi wallahi da ngeen ko gis mang leen ñaanal yalla yalla may leen fanu guddo bo andak wër yalla may leen jamm kilifa yi yalla yagal leen sun kanam suñuy baye ak suñuy magni suñuy yaay suñu rakki ñepp goor ak jigen ñepp mang leen ñaanal yalla bayiwuma kenn mang ñaanal comité bi kenn ku nekk ci yeen mang ñaanal daayira bi di ñaanal mbolo mi haajo yi fi teewal yépp yalla
kenn ku nek ci yeen kep kenn ci yeen kenn ku nek ci yeen kep kenn ci ku nek ci yeen yalla ko yalla fajal haajo yalla la yalla fajal sa haajo hatta li nga tuddut sax hatta li nga tuddut sax ndax yalla xamna li nek ndax yalla da xam lu nek ci xol yi kenn ku nek ci yeen kep kenn ci yeen yalla xamna li nek ci xol ah yalla xamna li nek ci seen xol yi ma ngi ñaan yalla mu ngi ñaan yalla kenn ku nek ci yeen ku nek ci yeen fi nga tok ni li nga xaatir li nga xaatir yalla la ko yalla def yalla la ko yalla jox ya rabbi yalla la ko yalla defal amin ya rabbi yalla la ko yalla defal yalla ko yalla defal ya rabbi yalla la ko yalla defal yalla ko yalla defal ci barke cheikh mohammed nazir ci barke cheikh mohammed nazir ñi ngi gëreem ñi ngi gëreem ñi ngi sante ñi ngi sante yeen wax na leen ne yeen wax na leen ne buntu bi dafa ubbe ko dafa ubbe ko ubbi ñaal ñep ñaal ñep boromam boromam musuka tej musuka tej daf ka ubbe daf ko ubbi won ndax baye non la defoon ndax baye non la defoon ubbi lepp ubbi lepp yaatal ñep yaatal lepp o ñep o ñep ci yalla ci yalla Cheikh Mohammed Nazir nak non la Cheikh Mohammed Nazir nak mom itam non la kon nak ñun ñi ngi ubbi mom mu ne mun nak ñom itam mom itam mu ngi ubbi ñun duñ ko tej mukk mu ne ñun duñ ko tej mukk ñi ngi o ñep ñi ngi o ñep ku nek nga ñew lo ci mëna def lo ci mëna def nga def nga def budé halal budé halal budé doolé budé doolé budé xam xam budé xam xam lu mënti doon lu mënti doon soxla nañ ko fi soxla nañ ko fi nga ñew nga ñew soko défé soko défé yokote rek nga ci yokote rek nga ci gis lolu ma ngi len koy wax lolu mu ngi len koy wax ma ngi len ni gëreem ma ngi len ni gëreem ma ngi len ni sante ma ngi len ni sante yalla nañ yalla defal jamm yalla defal jamm yalla nañ yalla defal jamm yalla defal jamm yalla nañ yalla dakal setané ñu yalla dakal setané yalla ñu yalla dakal setané yalla ñu yalla dakal setané ñu yalla dakal setané suñu borom yalla bu ci setané am ciir borom yalla bu ci setané am ciir yalla bu ci setané am ciir yalla bu ci setané am ciir yalla bu ci ay setané am ciir yalla bu ci setané ay setané am ciir yalla bu ci setané am ciir yalla bu ci setané am ciir nañ baye suñu xel nañ baye suñu xel ci dëkk bi ci dëkk bi ñun ñëpp ñun ñëpp dañ ci wara jublu taxaw ci wara jublu taxaw ci yenn façon tiaxan yi yenn façon tiaxan yi waru fe am waru fe am rawatina nak yeen kilifa yi rawatina yeen kilifa yi yeen mag ñi yeen nga xamne yeen fi nekkon dembo nga xamne ñoo fi nekkon dembo xam ngeen ne li cheikh mohammed nazir musuka nangu xam ne cheikh mohammed nazir musuko nangu man na lima man mom moy wax mune mom nak lim man moy wax ku def ku def dana la wax dana la wax wa nak amna yeen yo xamne rafetut wa amna yo xamne rafetul neegi yalla bi neegi yalla bi ay sabar ay sabar ay tama ay tama ñu nekk fi dikoy teug ñi ko teug ci boori neegi yalla bi lolu rafetut lolu rafetut kon dekk bi ñun ñepp ci wara taxaw te dekk bi kat ñun ñepp ci wara taxaw ñun ñepp ci wara taxaw ñun ñepp ci wara taxaw ndax gisulen ben njabot cheikh mohammed nazir muy teug fi tama mune ndax gisulen ben njabot cheikh mohammed nazir muy teug fi tama gisulen ko mune gisulen ko te suñu neexon ñu ne dañuy teug fi tama mune su fekkonté ne lu am bax la kay kenn ñu teug ñu len ñu teug fi tama wante amut waye amut kon nak nañ sa nañ bayyi xel ñun ñepp mune nañ mbota ñun ñepp nañ bayyi xel nañ samwante suñu biir nañ samwante suñu biir dekk bi suñu dekk la ñun dëkk la ñun ñoo ci wara taxaw ñoo ci wara taxaw kenn ku nekk jàpp képp ku nekk rek jàpp ci dañu fexe caaxaan yi mu jóg fi fexe nag caaxaan yi jógee fi képp ku ko fi def képp ku ko fee def danaa la ko wax danaa la ko wax danaa yónnee ci yow ndaw danaa yónnee ci ndaw yow ndaw ma wax def fi lu la neex fu mu neex mën naa jógee ci biti ñëw def lu la neex dëgg la kon nag nañ ko njëkkee ci suñu bopp mu ne kon nañ ko njëkkee ci suñu bopp ñun nañ ko njëkkee ci suñu bopp ñun nañ ko njëkkee suñu bopp lii warut fee am mu ne lii waru fee am lii waru fee am lii waru fee am nañ ko nañ ci bàyyi suñu xel ñun ñëpp nañ ci bàyyi suñu xel bu baax nañ ci jóg nañ ci jóg lii na fi jeex lii na fi jeex tëgg ay sabar tëgg ay sabar tëgg ay tama tëgg ay tama tëgg ay caaxaan yooyu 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 waru fee am mu ne loolu waru fee am lii laa wax ne danaa ko jotal mu ne lii la danaa ko jotali maa ngi gërëm ñëpp mu ngi gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp maa ngi sant ñëpp maa ngi ñaanal ñëpp maa ngi ñaanal ñëpp yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla defal jàmm allahumma salli ala sayyidina am na rectification buñ bëgg a def rek mooy Cheikh Baye dafa def ñaari certificate benn bi pour waa Europe yi la benn bi pour waa fii léegi xam naa buñ eggee ci joxe bi kii jël receive affaire bi on behalf of ñi nekk Europe Germany ak Angleterre ak mbooloo mi ak jël benn ñii receiveal mbooloo mi fii ci daayira bi ñi fi ne fii ñu am ku ko ñëw jël nee na nag bunt bi ubbeeku na fu mu ne nii bu yoon wi maxee ci ñun la Cheikh Mohammed Nassou daf ko daa mu ne boo fuggee bunt bi ne salaamaaleykum ñu ne kooku diw xamal ne yow bokk na ci ñi ñu ràññee yéen ñun toog fii ma jàkkaarloo ñun ñëpp nag nañ fexe ba ku fëgg bunt bi bàyyi ne kooku diw yow wax ko fi léegi ne léegi kenn doo jaaxaru sa diggante moom na law nag ba egg ca kam mujj wala ki juróom léegi nag ñu jël
légui ñu jël certificate yi benn bi moy ki nga xamné moko jëlé Europe wa Europe jamani ak Angleterre kana koy jël kana koy receive bay kana receive bu Angleterre bi ak Germany jël ko Mamad jogal nga receive certificate bi ci loxo bay da nga jog taxaw jogal tal imam la imam koy koy jox ko imam Abdallah mu jox ko jël ko fele legi imam Abdallah ba imam bu Nema Nasiru moy jox certificate bi Mamad Sen on behalf of Europe and Germany jokolo imam nga jokolo don natal don ko acha won ko correct mo nga legui bolom fi bi nga xamne nak daaira bi ñew fekke si te mom ci la bok ñom ñaar nak nax ngeen ñu parce que yeen da ngeen bok ci wayiro legui serigne bi mom moy joxe bi kanako receive jëlal mbolom kanako jëlal mbolom bi baye daaira bi ñu ne nga yow jo jep bo paré ñu ñew ci sa ci ñew wa président eh plug bi dal la ñu ko rek man mu na tok rek ah wa légui cheikh baye mohammed nasiru ibrahim nias mom mo koy jox baye sen bay sen nak mom mo doon waxe xal jallar bi certificate bi pour ton ko wal badil certificate bi waaw bi nak moy ñi nga xamne ñew nek fi yal nañ ko fekke dewen ak jamm te lepp lo xamne mom la serigne bi ñaan ñun ñep ñu fekke ko bu kenn manki waaw bala ñoo ñew nak ci 2013-14 ci certificate yoyu ñom announce on nañ announce on nañ né dajalel nañ cheikh baye 30000 hadiya légui baye daaira bi di alhaji ibrahima nias sen mom moy téwal lolu on behalf of mbolo mi yépp ci wa daaira bi so nias mo receive nga jébal ko sérigne bi manam li moy ñom ñi nga xamné dajalel nañ ko sérigne bi té at mu jot nak ñu ngi ñaan yalla def mu upp ko té loolu lañ mebe ci seen xol té sérigne bi nak néna ku fi ñëw ak ciakuteef mebe di yépp yalla da na ko sotal té jël na responsibility bi né liñ ko gacc ci garantie né momit liñ sakku ci mom yalla dinañ ko defal jërëjëf waaw légui nak ñu ñëw ci certificate di 2013 14 and 15 am nañ ñi nga xamne ñoko wara receive Alhaji Youssoufa Diakhaté président wala Imam Abdoulaye Diom comme Imam joxé na balé ñomit ñu receive 12 13 and 14 waaw 13 lay tay jamm ko hang bo serigne bi waye mo am gën gi sama kepp xamne joggé wol won néma dal waaw mom ñu mëna ko jox Alhaji Tayib Thiam mom mo koy joxé mom mo koy jox serigne bi ak li nga xamne ak gi nga xamne joge wuñ neema ñu joge ci yenen ñu joge ci yenen gox yi parce que ñom ñu ne sen association bi ñom ñi fassante ko dafa opun ñi leen gi Angleterre ñi leen ci yenen gox yi ñi leen gi neema kon nak yaatu bobu la cheikh baye waxon ne mom la cheikh mohammed nasir wax rek de bunte bi ubbe ko na legi kenn receive ko on behalf of baye president baye do wala do ko mëna baye mo receive ko bismillah kon nak cheikh baye ñu ne bi waaw natal jëlal li fil bi sa ñi moy ban 2013 first one bi waaw legi ñu ñew ci 2014 waaw ku ko joxe 2014 ku ko joxe Mbara Diop mo koy joxe delegation ni kep ku joge neema Mbara mo koy jox president dina ko receive on behalf of khalifa bi okay am nga 15 waaw legi Mbara Diop moy receive certificate bi mu ko jox mo koy joxe president mo ko receive 15 bi la graw way joxe 15 wa ben la amul problème wa dana ñew ji 14 wa legi Mbara moko joxe president Mbaye Drame moko receive on behalf of serigne bi
waaw légui ñu ñëw ci 2014 ku koy joxé Ousseynou Sek Alhaji Youssoufa Diakhaté mo koy receive délégation bi joggé Tabokoto way waaw gor way yeen nak yeen démocratie dëgg ngeen jërëjëf Babuka ana Babuka jërëjëf waaw Alhaji Youssoufa Diakhaté moy receive 2014 ci touri sëriñ bi di ñaan yalla ñun ñepp ñu fekke ko deween bu kenn manki te yalla indi ñu fek katan ak wër comme lama leen ko waxé won rek bi mom buguñ nak at bu jor rek ñu gis leen ben yoon fu mel ni fek ba ñew waxé ji ne gamo gi soti na yo opul meeting ñu ñu yaangi ubeeku ñew leen ci meeting yi ñew leen ci liggey bi lepp lu way def rek xamal ne sa bop nga wala bu melni fekke wol bank la nga xamne delegation bobu len ak groupe bi dañ bu nga am natal ak piso dañ len yatal fi ñu yatal len fi yeen ñi nga xamne ngeen ñew jégué serigne ñew len jégué naam neema la sir fi waaw ñi sengeli ma ñi sen el kali bi ñi xam nga sen borom bi kan Aye. Amin. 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 يا من أنظر الجميع آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين ويا عظيم العفو ويا التجاوز ويا واسع المغفرة يا نافع الدين بالحمد ويا سامع الدعاء ويا متع بالشكر ويا كريم آمين يا رب العالمين آمين ويا مخير العصرات ويا مدين بالنعم قبل استحقاقها آمين يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين بلا دنيا ولا بعذاب النار لا تشوى خلقة النار بلا الدنيا ولا يا رب ذاته بالصفات وكلنا في سائر الحالات ثبت قلوبنا على الايمان واهدنا للعمل الصالح امين يا ربي الينا وانصرنا الدين ارجح حقوقنا واهدنا وهب لنا ذرية مباركة تكون لنا بلا مشاركة وجازي عنا كل من قد احسن الينا من رب الجزاء الاحسن بمصطفى الشفيع يوم المحشر يا خير القرى من قد حبيبك وسلم عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمما عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا امين يا رحمه الله صلى على سيدنا محمد الفاتح لما ولك الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله قدر مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولك الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله قدر مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولك الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله قدر مقدار العظيم صلاة تفتح لنا بها باب رضا وتيسير صلاة تفتح لنا بها باب رضا وتيسير صلاة تفتح لنا بها باب رضا وتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير آمين يا رب يا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعاطفي بنظرة تأتي لنا بظفري والتعاطفي بنظرة تأتي لنا بظفري والتعاطفي بنظرة تأتي لنا بظفري سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ليغي ين واو نون كاي خارا نيو باي لا دافي نيو نجي سي وام بيم ada bayo sama top nama ba ji gene ha ba ji gene or bu ko ha ne fi ñew li ci waaw legi nek ñu li ci walay na am ñeneen ñu ñoo legi ñeen baara baara nañu la ñoo nañu la ñoo Yes, we are still back on the Ansaruddin Radio and Television Network. He is our brother in Islam who came in
to be part of this great gesture. So therefore, we just want to ask one or two questions pertaining to this very important occasion. Brother, can we please know your name? Mohammed Sen. Mohammed Sen. Yeah. Based at where? Germany. In Germany. He's our brother in Islam. His name is Mohammed Sen, based in Germany. Brother, can we know what's the exact things, that's the motivation behind this great gesture today here in Ni'ama Nazir? Basically, it's like a delegation formed by a couple of youths based in Nemokunku and the surrounding as well. The motive behind the scene is like, it's basically like we try to make some fun together, yeah, to bring it towards the Sheikh as a free of charge. Basically, this was formed like 3 years ago in 2013. And this is like the third time we're coming up here to donate some money to the Sheikh. The first year was 2013, if I can remember, which was basically formed by Ibrahim Sen, which is this guy. He's my friend anyway, my childhood friend. He phoned me, we were in the phone discussing about this issue. So after the discussion, we come in a conclusion that we're gonna start it. So after we started the delegation, we tried to gather some fun. We put some fun together, put some money together. He started going around with some friends and family and try to get some money from them. For that being the case, that after they had some money from people, the first donation was about, if I can remember, was about over $8,000, which was not bad at all, but that was a starting and a stepping stone at the same time. After they finished the first one, they move into the next year, which is about 2014. They managed to donate about $15,000, which is a quite a good amount. After they finished the 2014 one, this is the third one, and alhamdulillah, I witnessed it. I'm physically here, presently here, to witness this important occasion. I am glad to witness this as well. So all what I can say is thank you very much for everyone and for you guys coming down as well for this important occasion. Yes, well, Mr. Sen, if you know, if you just want to still get to be enlightened from you, is it only a gesture that will be stopping here, or you're looking far beyond here? And if you're looking far beyond here, what are going to be your next plans? Yeah, we're looking definitely more than this. Our plan is like to encourage people, to encourage every member who based in Germany, who based in UK, who based in the United States and everywhere in the world, Nigeria, Gambia, Senegal, it's everywhere. Our aim is to get this as high as we can, not to stop this or get it for a couple of years. We're trying to get as more as we can, and every year we need a proper improvement from this, and that's what we're praying for, and inshallah, I think that's already been said by this here, and inshallah it might happen, and hopefully I got a big hope that it will happen. It's not like a couple of years things, but it's something big we're aiming for. That's great. Yes, if you understand that, we understand year before last, as you said, last year as well, and this year, we're only seeing you contributing huge amount of money in dollars and tender it. Are you looking to be investing on something that will be more visible, or you still want to continue with this strategy? Well, definitely we aiming more. Definitely we aiming, that's all what I can say, we aiming more. And I will try my level best, and I will try to get as much money as I can from the people out there and bring it over here. And I can see like the amount of money we contribution is too little. Even just me as myself, I can do it definitely. But we want to involve as much people as we can to get them on this issue as well. The aim is for next year, we'll see the big difference. And as I'm talking from live television or whatsoever, but the aim is, we'll see next year the big massive difference from everywhere, either from Europe or I can tell like the guys are not wake up over there still now because they don't know the motive behind the scene. But this time I physically witness this, and I'll do my level best. I'll push them, I'll try and get as much as I can get from them and get this still working as we wanted to. We thank you, brother. This is Mr. Sen. He's our brother in Islam, and you all know Islam is a dinner of exchange. It's a dinner of peace and patience. And God says in the Holy Quran, Inna Allaha ma'a as-sabirin, He is with those who are patiently preserved. So they are brothers who came in
you know, to complement the effort in Islam, to complement the effort in Islam in a sense that they are contributing and giving it to the Sheikh, and the Sheikh is putting it in all his projects. And the projects there is building, constructing sons of mosques, you know, schools, helping the needy, and etc. So, brother, we thank you so much, and we're expecting that you will be also trying to enlighten our Muslim brothers and sisters who are in the diaspora to, you know, evaluate this very good guest. Yeah, definitely, so we'll try and do our best. We welcome you to We'll push it more and more. Inshallah. Yeah. We welcome you to the Ansaruddin Radio and Television Network. It's a television that is owned by this Ummah. We call it the Ummah Network. Yes. So we welcome you. You know, you people are also an ambassador to this television in everywhere that you in Europe and to different parts of the world. So we welcome you and thank you so much for your this great time that you share with us, Mr. Sen. Jazakallah al khairan. Thank you very much. Thank you very much.